98.7 Dakar. Océan FM. Dakar. Océan FM. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadid lisani nawir janani safi amani wazid barai. Ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ci Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal ko fi lool te mandu ko wér. ki noonu di ko ñaanal sunu jàmbaar ji Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Moodu am di Moodu Mbenn Fall sunu borom yàggal ko fi mandu ko wér. waaye di ko ñaanal sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mandu ko wér. di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yeeg kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek.
yal na yàlla defal leen seenu bëgg ci barki Cheikhul Khadim di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp yal na yàlla yeesal yërmande ci ñoom niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya yal na yàlla wéral leen waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw yal na yàlla génne leen fa nu nekk ci barki Sëñ Tuubaa di siyaara bu baax Serigne Mbacke yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji di ko ñaanal suñu borom defal ko ak bëggam waaye noonu la ñuy siyaara bu baax suñu jëwriñu bopp Sëñ Abdoulahi Diop ndongo yi di ko ñaanal suñu borom defal ko ak bëggam waaye di siyaara bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp di ko tàmbalee ci équipe matinale bi nga xam ne ñooy ubbi jotaay bi saa su nekk ñoo ngi leen di siyaara bu baax di siyaara it sëñ Bàcc Masamba ak waa jërëjëf Bamba ji soxna Ndey Maguette Fall di siyaara waa Salimto gépp waaye di beral nag siyaar bu baax waa xidmatu Cheikhul Khadim di ko tàmbalee ci jàmbari sëñ Mbàkke Buso ji nga xam ni moom la ñuy feggool altine bu jot muy sëriñ Abdul Ahad Diop Xabbaan moom sëriñ Mbàkke Buso waaye moom sëriñ Saaliw di siyaare sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi ak sëñ Cheikh Sey Asiru sëriñ Modou Guèye Saaliw Sow ak sëñ Baye Modou Diop waaye itam di siyaare équipe yi nga xam ne ñoo fi ne ci ngoon gi yëpp ñoom sëñ Massayer Baye Fall waa Dab Dabal ak Ibrahima Khalil ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax di beral siyaar tam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek di ñaan yàlla defal la jàmm yàlla def jàmm ci réew mi lii nga xam ni moom la ñu dugg muy campagne yi yàlla na ko sunu boroom def ñëpp def ko ci jàmm ndax jàmm rek a xaj ci Sénégal kon yàlla na ci yàlla def ndox mu sedd ba ñu campagne ko ci jàmm ñi yàlla dogal ñu war a jàll yàlla jàllale leen ñi ci des xam ni àdduna noonu rek la kon yàlla na yàlla def jàmm bu baax a baax a baax ci barki Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad Mbacke maa ngi lay ziar Sëñ Laat ni nga ma ubbee nag baax na de man de Sëñ Laat xam nga boo ma ubbee dara moom damay sawar fii ne danga maa sawarloo kayit wu mag wi nga teg sama loxo bii kon de loolu waroon naa bëri toor lii kay ni mu bëree daa ëpp lii daal loolu kay baariwul lii kay daa bëri lool lii Sëñ Laat mënees na cee def yëf na nga def maa ngi fii sëñ Cheikh maa ngi lay ziar bu baax a baax mbaa yaa ngi si jàmm maa ngi nii di la namm rek sama waa ji tey de moom tey Sëñ Laat tey fii war naa am caméra nag moom kay moom na nga daan def da nga koo gën a yokk da ngaa yokk dose bi indi sa xaftaanu jesneer rek sëñ Abdoulaye Diop laay toppandoo suñu directeur bi moom laa gis moom kii si ni ci ay tànkam laa for jar na ko de suñu jesneer sëñ jesneer laa xaftaan laa ko tuddee suñu Abdoulaye yaa ko war a noonu tolloo de mbaalu di Abdoulaye daa war a nàmp lu bari bu ko defee ñu xaw a tolloo ma ak moom ma ne ko daa war a nàmp lu bari rek mbaalu di maa ngi koy siyaar bu baax bisimilah sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay sama waa ji di la ziyaare bu baax di la ndokkeel jërëjëf ci say jànkonte sa jaayante ngir di ñëw ci rajo bi saa su ne macha allah ngir yàlla rek bëgg lépp taw féexe ñu ngi lay tamit jaajëfal ci ni ngay dérouler émission yi am solo gi mu am solo ak ni nga xam ne noonu ngay yeeyee uqul yi xel yi ngir ñu mën a jëfandikoo niñ ko war a jëfandikoo ndax nit ki mënul di nekk saa su ne saa nit loo yéeme du ñàkk bés bi nga xam ne sa bés la ak bés bu mu nekkul sa bés walay ndeysaan donc kooku nag yow miy nekk ak moom yaay mën a fexe ba lijjanti nu émission bi tegee si yoon ba mën koo jëfandikoo dëgg la de te gis naa ni loolu da nga koy def kon loolu ñu ngi la siy jaajëfal ndeysaan si man ak si keneen jërëjëf saa tamit nit di dem ba si yàgg si biir liggéey bi lim koy xam-xam mu réer waaye yow bàyyi xel gi ngay bàyyi xel liggéey bi da nga koy di nga ko wax ne ko doo réer te doo ko wax ci waxiinu ñàkki teggin du ko xamee ci yow noonu da nga baax rek waaw kon loolu tamit seetlu nañ ko deuxième point bi la bëri nay point waaye
damay yem foofu ndax xam naa point yi su ma ko toppee day mujj émission bi jeex. su ko defee maa ngi nuyu auditeurs yi. ñu góor ñi ñu jigéen ñi ñëpp. ñuy woote ñi nga xam dañuy tàmm dañoo jël diglu gi. waaw axlu diglu. waaw. waaw ñu ngi leen di nuyu buñ amoon xalifa sax ñu tudd seen xalifa waaye axlu diglu moo xam nga doo xam ndax seen xalifa doo ko xam. moom mooy ñi nga xam ne doo xam seen xalifa. waaw dafa am ñoo xam ne doo xam seen xalifa daal. kon axlu déglu moom amaguñu xalifa. da nga ko doon xam ñoom dañuy nëbbu seen xalifa. ndeysaan. axlu woote yi seen xalifa macha allah ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. di leen ziyaara di leen xamal ne rek waxtu wu nekk kenn ku ne ci yéen ñu ngi leen di safoo. ci jamono ju nekk. macha allah góor ak jigéen mag ak ndaw. di nuyu bu baax sëriñ Abdoulahi Diop ndongo yi. sëñ Cheikh di jël nuyoo bu matale bi nga def yëpp. ma jël samay nuyoo ma ilxaq ko ci. ndeysaan. yal na suñu borom dellu ñoo defal tawfiq zaahiratan wa baatinatan. amiin barki sëñ Tuubaa. macha allah jërëjëf sëriñ Abdoulahi Diop xabbaan ci nuyoo bu matale boobu. ñoo ngi sant bu baax nag wax dëgg yàlla gone yi fi ne siñ laat. Mbàkke. rawatina journaliste yi xam nga ñoom mënoon nañoo yem ci journal rek. waaw dëgg la waaye ñooy segg café gi ñooy maye ndox. jàmbaar lañ koy waaw jàmbaar lañ day sax. te ci suba rek bi ma xëyee. kii xale benn xale bi. danoo xaw a bari nag. waaw am na ci ku baax daal. kenn ci ñoom ñoom ñëpp baax nañ kenn si ñoom. kenn ci gone yi rek. soxna Mboose. waaw mbaaru moo joxe café gi. waaw moom moo joxe café gi bu neex. macha allah macha allah ma nga noonu. ma nga noonu ñoo ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal ñoom it li ñu fi sàkku yàlla defal leen ci lu kawe seen jort. ci barke Sëñ Touba journal yu neex lañ fi def yoo xam ni kenn ku ne da ciy bëgg. dëgg la kan actualité jamono ji moom nit ñi dañ ko soxla. ndax bu fekkee da ngaa bokk ci réew. yàlla na ngay xam la xew ci réew ma. dëgg la te ñoom dañ ciy def yitte lool. dëgg la ne boo leen gisee kenn ku ne mi ngi sëgg ci li mu war a sëgg rek. ngir fexe lu mu jëm mën a jàllalee xibaar yu mucc ci ayib. macha allah sëñ Abdou Lahad. tey da xanaa moom wax dëgg yàlla. dafa mel ni am na loonu indil loo xam ni. yow lay bàyyi nga wax ko rek ndax ni mu neexee ndax xam nga fi ne nii. man damay yàkkamti altine jot fi ne bu dimanche ci ngoon jotee. ndeysaan sama xol bi day sedd ndax damay ñaan yàlla fekkee altine gi. ngir ñu mën a jàkkaarloo. waaw ndeysaan. waaw ba tax na thème yi ngay indi. li tax ma ciy bég. mooy dama ciy jàngaale. ndeysaan ndax jàng du wees. dëgg la kay sëñ Cheikh. waaw te it dama ci dimbaliku xam naa ñi ñuy déglu it ñi ci ëpp ci ñoom. dañ ciy dimbaliku. ndax yàlla waaw ba moo tax fu altine jotatee moom daanaka dañuy am mbégte lool bëgg a jàkkaarloog si jëmm ju tedd ji. ndeysaan comme ni nga xam noonu laa koy bëggee. man ko comme ni may bëgg a jàkkaarloo ak yow. moo tax yàlla xam na ko. saa su nekk liñ lay ñaanal mooy yàlla di la may kattan ak wér ak gudd fan. xam nañ ko ci yow di. waaw ñoo ngi koy ñaan saa su ne. xam nañ ko ci yow di ñaanal madame Xabbaan it. waaw mat na ko kay. waaw yàlla defal ko jàmm moom it. may ko ndam ci sëy bi. waaw barkeel njabootam. amiin mu ngi jéem. kem kattanam kem kattanam macha allah macha allah. moom xam naa ay ñaanal koy rakk ak yooyu moom tollooguñ ci. waaw loolu moom tollooguñ ci. azna billahi min rakkiha. mbaadu. kon yaa Cheikh Seye wute ngeen ay xalaat moom. min rakkiha Cheikh Seye kilifa la moo tax. kilifa yi ñooy am ba ñaar ñett ñeent juróom. kon ndokk ba bokkaguma ci rangu kilifa yi. moom dama ci dongo yi laa bokkandi xam naa. xëy na yàlla damay xaar ba fii ki at xëy na. pour mu ilxaq ma ci. macha allah maa ngi ci booy yi. si ab dongaam laa rek ci dongo yi laa bokk. donga si Cheikh Seye. waaw. ñoom sëñ Maxtaar ñoom ñooy kilifa yi. waaw ñoom sëñ Maxtaar ñoo ni moom ay. sëñ Baye Modou moom moo jël raw gàdd gi moom. Baye Modou moom yor na benn wala ñaar. ñett la yor moom. Baye Modou Gueye Saliou Sow Baye Modou Diop. ah Baye Modou Saliou Sow moom ñu neyam ay dongalan moom ñoo tolloo rang moom ak Cheikh Seye ak ñooñu waaye daal fii moom Baye Modou Diop moom moo yar raw gàdd mooy suñu kilifa moom. moom xam naa ne mooy suñu kilifa moo sëñ Maxtaar Ngom ku raw. moo raw sëñ Maxtaar. kon kay mooy kilifa gu mag. moo sëñ Maxtaar a ci tegu waaye. mooy kilifa gu mag gi daal. kon kooku jeexam. ma nga noonu jox nañ ko respect. jeex na kon. sëñ Abdou Lahad nga bëgg noo indil lan tey bu ko defee ñu. waaw liñ la indil de sëñ Cheikh gàtt na ci wax. baat bi gàtt na de. ci wax. waaw. waaye de. maanaam yaatu na lool. waaw loolu moom la olof di wax kersa. kersa moom daa gàtt nii ci wax ni de. waaw. arab di ko xayaa.
xayaa. waaw ñaar yi benn bu ci ne gàtt na waaye maanaam mu yaatoo yaatu la am. waaye suñu laat dafa woon ni bokkul ci li ma dégg man. ñu ne Sëñ Tuubaa boole na ko ci lim yi nga xam ni mandargay xutbu maam kii mandargay axiru zaman la. waaw kersa bokkoon na ci. waaw dëgg la dafa ne buñ demee ba kersa daanaka deñ ci réew mi. te nag suñu laat fii nuy wax ak yow. lii ngay waxtaane lu société bi soxla la. ndax xam nga lu tax. dafa am lu fi ñëw sonal ñu. man sax far naa ko tuddee masiixu dajjal moom ñuy wax. waaw daanaka ndax benn bët la am. muy téléphone yi. la internet. saa boo ci duggee. mënoo cee xool li nga soxla te ba génn te déggoo ci ku yàq deru nit. wallaahi koo xam ni mi ngi yàq as gor loo xam ni daanaka boo ci weñ tàbbee daal dina. li nga wax de lu wér la moom. wala lu ana kersa. waaw li nga wax de wér la moom. waaw beneen bi ci topp. mooy colin yi nga xam ni. moom la ñuy sol léegi. sunu mbokk soxna yi maa ngi leen koy jégalu waaye nag. loolu la yàlla dogal. waaw li nga wax lu wér muy xeetu sol yoo xam ni. lu kenn mën a weddi kay. waaw maanaam da ngay gis koo xam ne day jënd mbubb ni la fi téeméeri junni laa ko jëndee. te daanaka bu ko solee rafle. bu ko solee day rafle lool. waaw maanaam mbubb man dana ko jëndee téeméeri junni koy taxani rek. waaw waaye bu ko solee ba noppi rafle ah sëñ bi ana kersa. dëgg la. mbaa di def ci seen yaram yi yoo xam ni te fi ne koo ci waxal bu la tontoo rek. nga bëgg dugg ci suuf si. waaw dëgg la moom. waaw mara naan ci saa si. waaw xam nga yooyu sëñ bi maanaam nit ñi ñoo yaratul seen njaboot ci kersa ñu ngir ñu am kersa ay teggin. surtout kersa. waaw ndax kersa dem na ba ci. nit mën naa nekk kuy muuru sax te ñàkk kersa ci biir. dëgg la. kersa daal mbir mu yéeme la moom. sunu waaja daa mën na ci lu doy moom. Sëriñ Saliou Mbacké. waaw dëgg loolu de. maanaam boo ko mësaan a xool sax. bu la njëkkee gis mooy sëgg. wallaahi. barke borom Touba Mbacké. loolu de moom bii boo nga waat ko sëñ Cheikh. sëñ bi xoolal loolu. waaw loolu moom lu ñu mën a waat la moom. koo xam ni maanaam lépp la wuy si. ndax du lu ñuy làmbatu. waaw waaye nga am kersay doomu aadama yi. waaw. te mag ak ndaw la ko yemale de. maanaam bu doon kersa gi da koo yemale ci mag ñi rek. waaye ndaw ñi sax ndaw. boo ko mësaan a xool mu gaawantu sëgg ndeysaan. waaw ngir kersa ga. waaw xam nga loolu sëñ bi. daa yéeme woon de. am Seydina Ousmane la woon rek. ku mel ni moom mosuma ko gis. am Seydina Ousmane la woon rek barki sëñ Touba Mbacké. sang bi daa baaxoon de. Sëriñ Saliou. sang bi daa baaxoon lool te bala noo amati ku mel ni moom àdduna tukki de. daa faat moo tax. daa faat moo tax. faat na wallaay ndeysaan. ku mel ni moom daa faat de. faat na ndax. benn nit boo xam ne fukki junni dong la jàngal. waaw alxuraan bañ mokkal ko am xam-xam kaang fëri. rien à voir ñi nga xamante ne nii dañoo defaru. waaw. sanc dëkk rek daa jafe sanc dëkk. yow nga sanc ci waaw yow nga benn millier nga def te fukk ak juróom. loolu ay dëkk. indi ay doomi jàmbur ñu la koy jox. sans tricher. waaw nga xam ne amuñu benn problème ci jox la ko. déet waaye sëñ Lat. nga xam ne kun ci tàggee sax mus na ci daara ji am na koo xamante ni baayam la bi baayam déggee gaañu ne maanaam daa ñëw di sant yàlla lool ni am sama doom mu nekk kër sëñ Saliou gaañoo fa. loolu de moom xam naa ne bi su yemal xëyam moom. nga xam ne da ciy bëgg lool am ci xemmiteef lool. nga xam ne loola moom. loolu daal maam garaat gu nganda la ko def waaw. donte ni moom mi bàyyi doom ji waaw moom mi bàyyi doom nga xam ni moom nga xam ne sama doom gaañu na biir kër sëñ Saliou dongalaa ko mu dem jàngi alxuraan gaañu fa. waaw mu ne loolu daal. loolu daal yaakaaroon na ni jomb na ko ci àddinaam. man nag suñu laat yenn saa dimension yenn murit yi daf may yóbbee aal joo xam ni kii man la. nga xam ne li ci mitti nit ñi mittiwu. waaw mittiwu ko ci moom waaw. nga xam ni yow maa mënoon nga ci ba noppi sax waxuma la gaañu ko nelaw ga waaye sëñ bi yóbbu ga daara rek. waaw am na ci ñoo xam ne fi ne nii may wax yow boo naroon yóbbu seen doom bu soobee yàlla bu seen yaay tàccoo rek nga daal di bàyyi. waaw waaye damay gis ni bu ñu mësaan jël dongo di ko yóbbul sëñ Saliou nday ja sax moo ciy njëkk a bëgg. waaw loolu dëgg la. waaw ndax day xam fa mu jëm. xam ca kam jëm. waaw dëgg la waaw surtout loolu. waaw xam fa mu jëm xam ca kam jëm. waaw wax nga wax de. kooku daa yéeme kenn du moom. bu ko defee suñu laat. ñu daal di tàbbi ci liggéey bi rek incha allah. waaw sëñ Cheikh mu ngi noonu. liggéey bi mooy kersa rek. xam nga mënees na koy dégg nii. di dégg kersa. waaw. xam nga loolu moom na nga am kersa. te ki ngay wax amal kersa moom du xam lan mooy kersa.
moom mi waaw maanaam yenn saa yu nit bëgg koo jëfandikoo. waaw te du xam looy lan looy loolu. ndax kersa mooy bañ a bari wax. waaw maanaam bañ di wax. ndax kersa mooy foo toll sa bët di sëgg. ndax kersa mooy maanaam lan mooy kersa daal. ok ndax nag daam yu ñun ñuy jaawale suñu laat. xam nga waxtaan nga fii teggin. waaw. daa nuroog kersa. daa nuroog moom. ab yar. waaw day nuroog kersa. waaw kay. waaw maanaam ruusit day nuroog kersa. ruusit dafay nuroog kersa. waaw xàkk tax wa. waaw waaye. firin la ca. waaw su moom firin la ca. waaw. kersa. mooy li ñuy dàkk almurua mooy mbañum rus. mooy kersa. allahu akbar. mbañum rus. mooy njombuteef. njomb. waaw jomb daal. jomb waaw. kersa vrai mooy jomb. ci misaal. kii dafa wax ne alxaya luxatan. waaw. mustaqun min xayaat. wal xays yusamma xayaa bil qasr. li anna bihi xayaatul ard. wa nabaat wa dawaab. wa kadalika sumiyat bil xayaa. xayaatu dunya wal axira. fa man laa xayaa fiihi. fa huwa mayitun fi dunya. saqiyun fil axira. luxatan noonu lañ koy tekkee. waaw dafa am luxatan am istilaahiyan. luxatan. luxa nu ma la bëgg a waxee bu ma la bëggee wax luxa nan laa la ko mën a wax luxa mooy. mooy ci baat bi nga miin a xam. waaw baat bi nga miin a xam. waaw. déggu ñu naan langue. waaw. du langue mooy baat bi nga wax li nga miin a xam. waaw mooy langue bi nga xam. waaw léegi nag loolu ay olof. tukulóor voilà waaw. léegi nag loolu mooy luxa. loolu luxa. waaw bu waxee arab. bu arab waxee luxa. loolu la si langue la bëgg a wax waaw loolu la si jublu. waaw. léegi mun la baat bi de dañ koo génnee. ci dund. waaw. ndax xayaatun dund ngay wax. waaw. waaye su ko defee ci biir loolu dañ koy génnee niñ koy génnee ci dund. noonu lañ koy génnee ci. lu ñuy tuddee xayaa. xayaa boo xam dafa am taa marbuuta mooy bu ñu tomb ko waaw. waaw mooy bu ñu wëral ba noppi tomb ko si kaw. waaw ak boo xamante ne nii dañ cee def xayaa noonu rek kenn def ci tomb. bii ñu def tomb day tekki dund. waaw. léegi bii ñu deful tomb mooy li ñuy tuddee légal mooy lu normal bi. waaw. léegi nag. mu ni kon loolu. ak tënk la tënk. waaw. waaw kon kersa moom li mu ko tekkee mooy loo xam ne da nga ciy tënku. waaw. moom lu ñu war a tënku la mbir la moo xamante ni dañ cee war a dañ ciy tënku. waaw xakkata huwa kon moom ñaari baat la ci tànn. waaw benn bi dund. mooy bi am taa. waaw bi nga xam ne amul taa. mu ne lu ñuy tënku la. waaw. léegi ndax moom. dañ ko suuf da ciy dundee. dund. waaw suuf da ciy dunde waaye suuf si tamit lu ñu tënk fi barab la. naka noonu gàncax yi. gàncax yi dañ leen a tënk fi barab. ñu am bés bu ñu war a juddu. am bés bu ñu war a gaañu. ak li nga xam ne moom la ñuy tuddee dawaab mooy ñi nga xamante mooy mala yi. waaw. naka noonu des na ko tuddee tamit xayaa bu am alif. waaw. léegi nag. loolu mooy mu des na ko génnee ci dunduk àdduna ak alaaxira. koo xamante ni amul dunduk àdduna. waaw kon kooku deeñeel na ko. loolu mooy li nga xam ne loolu la xel mën a jàpp. waaw ku dundul. ci àdduna deeñeel na la. deeñeel na la. léegi nag ci biir loolu su ko defee. yow dund googu ngay dund ci àdduna. mu ni yow nit ki ci ngay mën a amee. loo xam ne dana la dundaloo yowmal xiyaam. su dul nga texee di. waaw sëñ Cheikh ñenn ñi moo tax dañuy jaawale. ni àdduna de am na solo. waaw ndax fi nga mën a defaree. sa dund yowmal xiyaam. waaw waaye fekk na nag. loolu du lu boroom xam-xam yi wax. boroom xam-xam yi waxuñu ne àddina am na solo déedéet. ñoom lu wax. ñoom àddina amul solo lañ wax. xel. moo wax ne àddina am na solo. xel waaye xam-xam àttewu ko waaw.
xam ne kon wax ji lu garaaw la ndax nit ñi fi ne niñ ko gëmee ak niñ koy dundee. waa kay. waaw te àddina am na solo fi nga mën a jàngee. waaw fi nga mën a tuubee sa bàkkaar yàlla joxoon pour dem àjjana. waaw fi nga war a. fekk na. yow da ngaa war a laaj. kon kan moo am solo ñun la nit a am solo. nit a am solo. Allahu akbar. mooy amal solo boppam. waaw wala mu ñàkkal solo boppam. waaye àdduna. ni ko borom xam-xam yépp àttee. mooy mbir la moo xamante ni. ay rafet la lay wan. waaw ngir mën laa sóob ci kàddin ci kàmbug sawara ci huwa. la ilaha illallah. xam nga huwa. huwa de maa ngi ko bëgg a xam. huwa mooy kàmbug sawara. àdduna li tax ñu tudde ko àdduna. mooy jege gum ñu jege. waaw. àllaaxira daf ñoo sori moo tax ñu tuddee ko oxra beneen maanaam bii bu jege bi. ak beneen ba. waaw. toujours bi la gën a jege duniyaa la tudd. du àdduna rek de. par exemple boo amoon sa ñaari téléphone boo ko amoon. bi la gën a jege moo tudd àdduna ci yow. waaw. beneen bi la xaw a sori. waaw oxra la tudd mooy beneen. waaw fi duniyaa wal oxra. voilà ndax bii da laa jege lee da laa sori. léegi si biir loolu. yow jaam bi yaay am solo. ndax àdduna ñàkk na solo ñàkk solo goo xamante ne ni ëllëg yamal xiyaam bu la yàlla wanee melokaanu àdduna. waaw di ngeen xanaa du kii moom ma doon nax. Ahmadu Bamba def ko leeral ci. àdduna de buy topp nit. mu misaal ko ci misaalum nit kuy labat ab soxna. waaw mu ni bu fekkee ni yow da ngay labatub soxna. nga tasee ko màgget goo xam ne dafa ñaaw boo xubadu. maanaam nit ku mën a doon bu màggetee. ni mu taarawoon ba muy nekkee ndaw xam nga dootu ko defati. léegi lu mu gën a jëm mag. gën a ñaaw kon xam nga xale bi. moom màgget bi du ko neex. waaw xale toujours xale koy neex. waaw léegi nga koy labat moom nag mu sol yére yi xale. def poudram. te loolu xam nga da nga koy gis tamit. waaw maquillage ba mel ni xale. waaw ba mu nduróog xale. def make-up yi ñoom soxna may yi di def. voilà. waaw léegi loolu solin googu. daa di muuru. daa di toog jàpp njàmbur. mu ne nag ci biir loolu. booy wax rek moom. mu ni nu mu mën a def ba kàddu gi rafet nuroo xale dana ko def. ngir convaincre la. waaw mu ni waaye boo demee ba fas ko. waaw di nga récc loo ko doon fase ndax bu ngeen xam boo ko xasee fas mu nekk sa soxna. léegi mënul fu mu toll di def comme yëfu a xale. léegi nag ci ngay xamee ni ci nga naan kii nax na ma nax gu rëy. damaa def erreur. léegi àdduna nag misaal moomu la am. misaal mii ma la ko wax nii. waaw mu ko gën a ñaaw Sëñ Tuubaa misaale na ko noonu. allahu akbar. ndax nee na ñaari mbari bëtam yi karaw yi ci am dafay dagg. moom àdduna. waaw nee na màgget moo xamante ni biiram dafay walu. alyay ni. waaw bu fekkee maanaam li ñuy tuddee ay aas xaw ma. aas waaw. nee na dafay wow. la ilaha illallah. léegi lex yi dafay walu. biir bi day gonfale. hakada huwa. nee na noonu la mel. kooku na xam nga baaxul amul solo. Sidi Xaaji Maalik Si nee na. boo ko peese woon ak laafu yoo ñàkk solom dana tax mu wat ko. moom àdduna. waaye laaj maa ko baax dëgg de. nee na boo peesee àdduna ak laafu yoo. nee na laafu yoo bi mooy gën a diis àdduna. xam nga kon kooku bokkul ci ñi wax ne àddina am na solo. Sëñ Tuubaa it xam nga ne bokkul ci ñi wax ne àddina am na solo. donc kon bu ñuy wax la boromi xam-xam yi wax nañ li doy na ñaar nañ war nañ laa doy tegtal. du dëgg. kon moo tax man la du lu xam-xam àtte lu am xel àtte la. dëgg la. te dafa bëri loolu lu muy tasaaroo àdduna am na solo ndax ci la ñuy defee lii ci la ñuy defee laa fekk na nit kee am solo bala nga xam ne àdduna amul solo nga nekk fi ak nekkin woo xamante ni jaaduwul bés di nga fi jóge nga xam ne àdduna amul solo. àdduna continuer doon ki mu doon rek. àdduna continuer doon kon fekk nax na la ba dugal la bàmmeel. léegi nag ñi mu nax bari nañ. lan mooy bunt bi ngay sakke àdduna boobu maanaam ban buntu nga ban jumtukaay ngay jël ngir geg ko ngir doxale sa diggante mag waram yooyu. xam nga ban jumtukaay ngay jël. ban la xayaa kersa. moo tax kersa am solo. kersa kon mooy lépp. ok. laa ilaaha illallaah.
léegi bu dee ci istilaahiyan naka lañ koy firi mu ni yu'rafu bi annahu xuluqun yab'asu ala tarki alqabaa'ih wa yamna'u min tafrati fi lxaqillahi taala aw huwa taghyiru wa inkisaar yu'tara almar'u min xawfi ma yu'abbih wa bayna dunub wal qilla alxayaa wal adamu alghayri talaazumu bayna tarafayn wa kullu minhuma yastada'u al axar wa yatlubu xassas hakada huwa noonu la ko sharia bu ñu la waxee istilaahiyan rek ñu ngi jublu si commencé nan la ko sharia xamee xam nga la ma la waxoon ne le bokki wut ak lii ma lay wax su ma la ko waxee di nga xam ne ñaari wax yi dugg lañ te nañ waaye wuute nañu léegi mu ni dees na ko xamee ci jikko joo xamante nii dangaa war a mel ni ku ñu yónni nee na xayaa dafa war a nekk ci yow nga war a mel ni ku ñu yónni xam nga nit ki buñ ko yónnee dafa war a am droit amul droit bañ a canaliser wu ci lañ ko yónni wuru ci yokk waru cee wàññi dëgg la de bu fekkee ne nag ki la yónni mat na waaw xam nga yenn saa yi nit di jottali nit sax kiy jottali wax ji yenn saa yi mu gën a mat ki muy jottali ci ni mu koy waxee dëgg la de maanaam kiy wax yenn saa yi par exemple mu wax jabar kiy jottali wax ni soxnaam waaw yooyu am na ba tey yooyu doo ko gis seen an kay ba tey sax yenn saa yi nag ki nga xamante ni mooy wax kiy jottali gën a kiy wax gën kiy jottali waaw ba bu juumee mu ne ko waxuma loolu lii laa wax waaw loolu it am na bari na bul ma sosal ratifié ko waaw saa ñu yemoo waaw bu ñu yemoowee kiy jottali dafay maandu bu xamul bu déggul day dégg waaw mu jàpp waaw dëgg la maanaam bu ma lay jottali te ñu yem man ak yow ñun ñëpp rafet jikko yow li ngay jottali su ma déggul li ma war a wax dama naan teg ngir nga baamuwaat ko mën kaa jottali Allahu akbar te loolu boo amul kersa du mën a nekk waaw léegi nag mun la kon fii dangaa war a mel ni yow ku ñu yónni ba noppi mat ki la yónni mat lim doon su ko defee li muy njëkk a def mooy da lay bàyyiloo ay ñaawteef alxabaaya waaye daf lay bàyyiloo fetteerlu mooy defe nu ma neexee waaw xam nga loolu lépp kersa bu ne ci yow doo sañ ni nu ma neexee rek laay defee waaw li ngay sañ mooy damay xool ni mu rafete ma defee noonu waaw dëgg la ni ma neexee mooy doo waxee nu mu la neexee waroo jëfee ni mu la neexee jëflanteeg nit ñi doo ko defee ni mu la neexee dëgg la kon liberté boobu lay kersa di ñëw di ko jëñ léegi nag daf lay wax ni la xoolal li gën a rafet nga def ko bu la neexee ak bu la naqaree loolooy kersa li gën a rafet bu la neexee loolu nga def ko bu fekkee li gën a rafet neex la tamit nga def ko loolu mooy kersa léegi nag li gën a rafet saa boo ko bàyyee rek ñàkk nga kersa nga xam ni kon maanaam yow rafetal moom nga war a def akay yow mi am kersa waaye boo noppee rafetal rek ñàkk nga kersa ñàkk kersa daal di dugg kersa dem na Seydina Ousmane kan lan la ci yonent bi moom de xanaa saxaaba la ba pare di mbokk noonu li nga waxoon loolu li nga bëggoon wax sànq moom gorom dib gorom waaw si naat si naat da ngaa garaw de yow yaa nekkal moo tax ma garaw yaa ngi ma yoon sabaatin de moom ay ca waaw dib gorom waaw waaw saxaabaam la dib gorom waaw ñaar yooyu la doon ci moom léegi goro koy gorom leel nawloo na la nit ki bu demee ba war laa bëgg may doomam waaw
wala mu bëgg a jël sa doom ndax nawloo na la moo tax bu la nawloowul moom lu ne mën ngeen koo seq ci àdduna ba mu des may la doomam ba mu des jël sa doom wala mu lay may doomam dëgg la waaye bu loolu xësee am rek mooy commencé na laa nawloo moom léegi nag sa nawle mooy loolu amoo fayam bu fekkee ne jox na la wala mu jël ci yow te moom nawleem boobu di yentu saa salaam di patron ci lépp nga xam ne ci yàlla ci jikko kersa gi yentu saa salaam am ci la sàkk xëppal ko Seydina Ousmane Seydina Ousmane jëfandikoo nag kersa googu ba yentu sallallahu alayhi wa sallam rus ko ci kersa gi mu am téere yi nettali nañ ni mës naa toog ak saxaabatul kiram ñenn ci saxaaba yi di ñëw sang bi def na mu defoon soppiwu ci dara aw toogaayam Seydina Ousmane bi mu xamee ni mooy yëglu rek moom dafa soppi ab toogaayam njortu ni sax na mu tooge woon sang bi du tooge nu rafetul waaye mu toogiin wu gën mu toogoon waaw bu mu toogoon waaw maanaam ci misaal mel ni ku taalal tànkam mu ñëw mu bank tànkam waaw mu bank tànkam waaw wàccewaat ay yéreem nangam ak nangam defar xam nga loolu sax dafay am ci ñëpp di am na koo xam ne bu ñëwee sëñ Cheikh faaw nga defar si toogin waaw loolu day am bu ñu la nee kilifa gaa ngi ñëw waaw bu fekkoon nga toog di nga xaw a defarwaat waaw gën a yeesloo defar gi waaw ñoom ñi nekk ci bureau yëpp xam nañ li may waaw bu kilifa gi dee ñëw insha allah kenn ku ne sa barab la lay fekk nga toog sa bureau ngay fekk nga toog toogin bu gën a rafet même boo soxlawul biig bi di nga ko gàddu bu xamal ko ni ko maa ngi ci liggéey bi waa dëgg la de maanaam ngistal lu ba mu xam ne yaa ngi ci liggéey bi foog nga dëgg de loolu dong nga fi am de donc kersa googu nga ko wan teeloon ko wan sa borom moo gënoon ndax bu fekkoon ne yow moom néewu fa waaye de kersa googu ngay sédd sa borom bu ñëwee doo ci virgule dëgg la de même bu kilifa saayir si ñëwee du tax nga yokk ko du tax nga wàññi ko ndax fekkoon nga yow sa borom bi la fi tax a toog nga respecté ko d'abord ba pare dëgg la ndax léegi nag loolu mooy kersa ci kersa kon ndekete kii mën naa njort ne am na kersa ndax lim la fekk ak yooyu waaye kersaam nga am ndeke moo tax olof yi dana diw de am na sama kersa waaw ndax wax ju maandu waaw fu mag ñi loolu la ñu waaw dana ma jox cër gi bi ma amoon du wax am na kersa de danaa am na sama kersa waaw te it baat boobu nag mooy dëgg ndax kersa am dong la am moom am déet waaw loolu mooy waxin wu maandu waaw mag ñi moo tax olof am na façon baat bu nekk waaw boo xam ne su ko waxee muy waxin wu maandu su ko defee loolu bu amee Seydina Ousmane dañoo laaj sang bi alayhi salaatu wasalaam lu tax loolu nag mu leen kii de yàlla da ko rus mboole malaaka yu rus ko ginnaaw bu ma ko rusee ba pare ndax yàlla yonent bi moo ci topp moo tax daf ni ginnaaw bu ma ko rusee ba pare malaaka yu rus nañ ko ginnaaw bu ma ko rusee ba pare moo tax yàllaa ko benn tam rus ko moom amoon na kersa ci boppam ba ni muy sanguwee ni muy sole yéreem bi kooku am kersa de xaddis rot ci yow war naa yegg ci kersa mooy waral jullit bi du am droit barab yi nga xamante ni fa lay suturlowee mu koy féetale penku ndax moom bu moom ci ni mu gën a taaroo penku lay jublu voilà léegi kon maanaam barab yi nga xam ne moom fa ngay laabee waroo ko jublul penku te yàlla hakada huwa loolu ci rafetalug lislaam la bokk su ko defee moom mu ni la fii dem na ba kersa di ni ngay weccanteeg nit ci ay kàddu daf ciy feeñ ndax sang bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne kersa di ci diina la bokk nit ki bu ko amul na def lu ko soob googu tegtalewul ni léegi bu lee mënul nekk nga def lu la neex de
waaye def lu la soob googu buñ toppee Sëriñ Tuubaa moo ñu ko firil moo ne nag man faa la macha laq ya macha voilà saa bu njëkk bi waaw dafa am ñetti tomb ci kaw ah waaw saa bu mujj bi amul tomb ci kaw amul dara laq ya ma sha waaw man faa la ma sha waaw waaw boobu moo am ñetti tomb siin ma jama waaw laqee ma saa voilà ndax ma xamee ko ci sax man waaw noonu la man demee yëpp laa doon def saa rek bi sha ngay wax sha waaw shin waaw bee saa ngay wax saa mooy lu ñaaw sha mooy lu la soob moo tax ngay wax inshaa laa bu dee sama waaji nag sang bi sëñ Saaliw waaw moom daawul wax lu soobul yàlla xam nga lu muy wax sallaahu rek sallahu waaw mooy soob na yàlla rek laa ilaaha illallah moo tax loolu nag nit ñi waruñu ko cee roy déedéet xam nga yenn saa bu ñu gis ku koy kuy sëñ Saaliwulu waaw waaw ah waaw naan sallahu day nangam waaw waaw ndeysaan teew xamoo ndax soob déet Allahu akbar su ma gisee ko wax dama naa ko yëggoo fa waaja yëggoo wala waaw walay ay xamoo ndax soob na comme déet maanaam kooku na mu def ba jubóog suñu borom ba naan sallaahu waaw ba lépp lu mu wax suñu borom fekk si ko ci kooku yow doon lu ko waru laa yóbbu ci wax baat boobu déedéet ndax baat boobu yàqin nga ci war a am lan moo la wóor ni la sallaahu googu ngay wax soob na yàlla waaw wala déet waaye nag suñu laat beneen mbir am na de fi ne gars yi dañuy foo ne benn slogan la rek bu sëñ Saliou daan wax nii maanaam comme olofal la voilà waaw loolu la ñu nit ñi bëri nga ko teqante olofal lañ koy jàppe ok dafa am solo parce que maanaam di roy nit baax na waaye del teqantal ci baat yi ci royin wi waaw kay royin yi dafa am solo dafa am yoo xam ne même sang bi nee na bu nga ko ci roy waaw mu ngóob bari soxna bu luñ ko ci roy waaw bari looy jaxasoog soxna yi buñ ko ci roy ii dara nee na bu ko ci kenn roy moom mu ngóob waaw parce que dafa am yoo xam ni may nañ la nga roy ko ci waaye dafa am yoo xam ne nag fa nga war a yem ok waaw dëgg la sallaahu mooy lii de shaa soob na allahu yàlla maanaam loolu lu yàlla nekkal la ba pare waaw mu ngóob sëñ Tuubaa mas naa wax ba pare am ku ko ne insha allah mu ni ko xat sha allah laa ilaaha illallah soob na ko ba noppi maa la ko wax de xam nga kooka amul teggin waaw wala def na la ko xam-xamam may waaw léegi suuraalewul sëriñ bi sëriñ bi ni ko xat sha allah waaw léegi nag ginnaaw loolu sallaahu googu ci doomi sëñ Tuubaa yi bëri nañ waaw waaye sëñ Saaliw lañ ci gisoon ku ko doon def moom moom dong nga ko daa wax nag moom dong moo daa wax sallahu nanga moom teg ñeneen magam yi de taxul ñu roy ko ci déedéet kenn roy ko ci maanaam sallaahu moom dañ ko bàyyi ak moom rek ndax xam nga dañoo xam la tax dañoo xam lan mooy sallaahu ba ci doomam yii nga gis duñ ko wax man de dégguma kenn ku ci wax sallaahu de déedéet kenn du ko ci wax léegi yow naka nga ko mën a bëgg a doone di wax sallaahu wax dëgg yàlla ak lan moo la wóor ci ni soob na yàlla xakka daxwa léegi loolu li koy maye mooy kersa sa diggante ak sa borom mooy tax nga dem ba nga xamante ne ni yow doo wax lu soobul yàlla wallaay ndeysaan yooyu kon lu ñu war a faram fàcce la mun la kon sa li nga xam ne mooy kersa day feeñal ay melo yi nga xamante ni yàlla suñu borom def na la ko waaye day nëbbu ay melo yi nga xamante ni seytaane womatal na la ko melo yi la yàlla defal xayaa day ñëw feeñal ko waaw kersa da koy feeñal melo yi seytaane def ci jëmm bi kersa day ñëw dindi ko kon kersa ban élément la ci élément yi élément la boo xamante ni day rey lii di dundal yi dëgg la maanaam machine la boo xamante ni day réparer ci doomu aadama looloo ko tax a jóg moom kersa waaw day xool luy ndax sa ngëm moo yàqu moo oyof ndax sax xam yàlla moo des xakk daxuwa nan ngay jëflanteeg nit ñi yooyu moo koy réparer élément maanaam machine la boo xamante ni yooyu lay defar moom dëgg la kersa nooy xoole nooy waxee
sa digganteeg sa morom sa digganteeg ki la mat baay sa digganteeg sa soxna wala kii moroomam sa digganteeg sa mooy ñëw ngir du régleel la ko bu yàqu woon sax moom de mooy machine bi koy war a réparer lay kon sëñ bi kersa am na doole te bu dul moom mënul nekk dëgg la maanaam lu ñaaw dara mënu koo réparer lu dul kersa lu xas ñaaw ñi miin sëñ Babacar Si radiyallahu anhu ci waxiinam wax nañ ni nee na daana wax ni xam nga man yaroo ma ci ëttam bi waaw waaye wax ji am maanaam ma koy nettali xam koo yarawul ci ëttam moom di wax dara ca kër gaaw yooyu man yooyu dama koo taay waaw moo tax ci sëñ Saliou laa gën a sawar a wax waaw waaye ñi fi miin nee nañ wax nañ ni moom nee na lu am rafet bu amul woon mu ñaaw waaw loolu dëgg la lii nga wax nii dëgg la waaw daana ko wax dégg naa lépp loo gis mu am rafet waaw bu amutoon ñaaw wax ji tungoom gi mu tungoom maanaa moo tax ma sañ koo nettali dëgg la ndax doomu aadama loolu lan la bëgg a wax foofu mooy ndekete kersa lépp lu ñaaw moo fa mën a dugg pour rafetal ko te fépp fu lu ñaaw nekk kersaa ko fekkewul sëñ Massamba dëgg la maa ngi lay ziyaara kii moo am xewi wala déedéet Ibrahima xale bi Ibrahima moo am xewi waaw dimanche la xewam bi dimanche la insha allah yal na si yàlla yóbbu min Ibrahima Ngom Diop kii mooy Massamba waaw Samba Fall sëñ Massamba Fall waaw loolu la bëgg a wax foofu mooy kersa waaw maanaam bu fekkee dara dan du ñaaw du fa ñëw dëgg la te bu fa ñaaw ñëwee ba dem bu fa kersa ñëwee dindi ko maanaam lu ñaaw def kersa mën na koo dajji sànni ca àll ba waaw nit ki am kersa sax dina fekk mbooloo yu bari di réen ko di réel li maanaam di xeex wala dara nit ku am kersa jaar fa rek lépp fay te dafay jaar du wax ak kenn waaw waaye jëmm ji kersa ga na ci moom tax na ñëpp la yàlla di jël dindi ci coow la mu jàll allahu akbar kenn ku nekk kersa googu da nga ko yóbbaale ni diw de wax dëgg bëgguma woon mu fekk ma si waaw pourtant du diw bi mu jarre di diw rek waaye dafa am lu ànd ak diw waaw loola moo la togg waaw loola togg ñu lug la da ngay fa ngay jaaree sax yow dootoo ko defati benn yoon léegi nag yow kersa gi nekkoon ci yow loolu noonu été da koy yee maanaam yow loolu sa jikko ji kersa ji day mujjee yee sama kersa gi ndax dafa doon nelaw dëgg la daf koy yee ba fépp fu ma jëmati loolu lay yóbbaale kersa tamit élément la boo xam ne day may nit ki jàmm aku fit waaw képp ku am kersa kenn du ko fitnaal allahu akbar kon wolofal suñ Moussa Ka ba day valable wala suñ Mbay Jaxate mu ne amub yara tax ñuy maanaam jël nit ci suuf teg ca kaw di ko naw waaye ñàkk bu yara tax ñuy teggee nit ca kaw di ko caw waaw kon maanaam foofu kersa dafaa duggale dafay dugg bu baax waaw dafay dugg bu baax kon loolu li ma la bëgg a wax mooy dayoo bi kersa am ak doole ji nga xam ne yàlla teg na ko pour lépp lu la yàlla wax baat bu la yàlla tuddal nangam am na dayoo bu kawe bu war a tax bu tax ñu indi ko mu wàcc ci kaw suuf dëgg la mooy waral nag ñàkk ko mooy waral même boo déggee lu rafet nga ñaawal ko ndax nekku fa même boo déggee bu fa nekkee même boo déggee lu ñaaw nga rafetal ko ndax kersaa nga fa nit a ciy am kersa dina la yóbbu ba ci ñun ñaar buñ bokkee lekk nga bëgg ma suur yow nga ne dangaa lekk ba pare waaw ngir am nga kersa ji ma lekk te suuruma nga far ne ma nga far suur jaayante yow waaw ngir bëgg ma nga suur dëgg la ba ci kon barabu lekkukaay ak façon lekkiin kersa daf ciy feeñ ci yàlla ndax du caagi nag loo bëgg rek amee ko nu mu la soobee dëgg la ci nit ki di demee
nga xamante ni am na soxnaam am na këram am na otoom am na nangam du caagi nag nu ko soob rek mu jëfandikoo ci dafa war a xool li gën a rafet mu jëfandikoo ko waaye warta jël doole ji mu am daal di ko jaay noonu rek di ko defee nu mu ko neexee ci yàlla comme ni nga xamante ni sañoo am sa cër dagg ci benn waaw jékki-jékki rek ni samay cër dagg naa ko waaw loolu kersa sa diggante ak sa borom la joxoo ko sa bopp kon moomoo ko dañ koo takkal ci yow kon amoo droit daggu ko déedéet waaw dëgg yàlla te amul benn sabab naka noonu am sa xaalis teg ko ni 10 000 nii rek nga taal ko loolu tamit ni sañu ko déedéet donte ne yow yaa moom xaalis bi yaa ko liggéey ba mu lew la waaw waaye sañoo koo teg rek nii rek taal ko dëgg la loolu bokkul ci xàq yi kersa fekkew ko naka noonu sañoo jël sa deret def ci naka sudul noonu waaw wala nga wax ko ci deretu nit waaw yooyu lislaam dafay sàmm alalu nit ki di sàmm ay cëram di sàmm deram di sàmm xelam looloo waral kenn am warul jëf lu yàq di ko jëfandikoo dañ koo tere ci diine lépp lu yàq xel dañ koo tere ci diine dëgg la ndax xel mi yow joxoo ko sa bopp mu ngi mel ni yow mu jekki-jekki jël sa baaraam dagg ko wala jekki-jekki rek ni abal ma jaasi ñu abal la jaasi nga jël sa loxo dagg wala nga dem sa bopp benn kenn amu ci droit dëgg la maanaam dara lu nekk ci yow loo xam yow defoo ko si waroo amoo ci droit yàq ko kon nag xel xam nga mënoo koo jam mënoo koo def dara jëfandikoo dara rek nga mën a def moo tax yooyu jëfandikoo nag l'islam di la ko tere loolu mooy xikma bi nekk ci l'islam di la tax bàyyi sàngara bàyyil tux bàyyil nàngam parce que dafa yàq te amoo droit te bu yàqee maanaam boo ko jëfandikoo ba soppiku dootoo am kersa waaw lu la neex ngay def waaw te umul xabaa'is la jërëjëf sëñ Cheikh ci dégg gi nga ma dégg kon yii ay màndarga la yoo xam ni nit ki faaw mu xam ko ci boppam ba pare doog ko mën a def doog ko mën a jëfandikoo ci biir loolu yow mi nga xamante ni yaa yor ay donga di leen jàngal waaw amoo maanaam dangaa war di yee sa kersa waxtu wu nekk ndax ñoom ci yow la ñuy xoole waaw ndax jàngaloo leen rek waaye da nga leen di yaraale waaw ci jikko kon sa col sa waxin say nga leen di ni ngay jëflanteek ñoom ba ci sa wax am na loo xamante ni waroo koo waxtaane foofu noonu dëgg la waay wax yépp lañ war a wax waaye benn bu ne ak palaasam wax yépp lañ war a wax waaye benn bu nekk ak palaasam ak palaas bañ koy waxe léegi ji ak façon ba nga koy waxee maanaam génération bu nekk nit ak ni ngay waxee ak moom ba ci sa kilifa boo bañee ko xeeb bañ ko yab dafay am foo koy tuddee ak noo ko waaw dëgg la dafa am foo koy tuddee ak noo koy tuddee waaw ak looy la duggi bu dul loolu du yow du moom lañu xeeb yow lañu xeeb dëgg la waay dëgg la yooyu yëpp nag ngir nga am kersak def ko day fekk nga am jumtuwaay yi ba pare wallahu jàllat alsamawatu manau bilxaya kama yaliqu bil adam fa an salman radiallahu anhu an rasulillahi saa sallam qaal inna allaha yaxyi alkarim yastaxyi an yarfau rajulan ilayhi yaday yuradduhuma safaran xaaibin hakada huwa loolu xaddis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sang bi mu ne yàlla suñ borom nit dana faatu ci kaw suuf am kersa gi mu amoon kersa waaw li ma bëgg a wax pour mu gàtt mooy nit ki dem bi muy bëgg a dem ba ci yàgg mu faatu ba yàgg mu nekk jullit lu ko may kersa maanaam kersa rek moo mën a ne ci yow bala ngaa faatu nga nekk jullit bu dul kersa loolu du mën a nekk ci weddi yàlla ngay faatuwaale allahu akbar
yàlla nañ ci yàlla musal. naka noonu. ñi nga xam ne dem nañ nekk jullit ba yàgg. bala ñoo faatu ñu weddi yàlla. ñàkk kersaa fay dugg. waaw dëgg la loolu moom dëgg la loolu kay mooy pire ñàkk kersa sax. ñàkk kersa bu ñëwee. mooy waral dootoo am limite ci dara. dootoo faale dara. dootoo wekk kenn. dootoo wekk kenn. ca yàlla. ji nga amal sa digganteeg sa borom. war koo am sa digganteeg nit. da nga koy dindi. dëgg la. jàkkaarloo nag saaga ko du daan dara si yow. damaa jëlale nag sa morom. wala dara. kersa su diggante nekkee si yow lenn rek ngay respecté. lenn kese si ngay respecté. mooy loo xam ne. dañu la fii de boo fi defee nangam des na la dàq. sab xaalis dootoo ko amati. waaw. wala loo xamante ni yatu buur. ci misaal da ngay gis kuy dawal nii. foo bi tàkk foo bi. waaw. mu burle ko. burle gi mu koy burle da koy wër ni ba fu police sa taxawoon du ko burle. wallaay dëgg la. léegi nag yooyu. balaa nga koy def dafa war a nekk ci yow. booy xëy nga régler sa bopp ni ngay régler sa ay. montar ak sa yoon. waaw. say sol ak yooyu. yow yaay xool sa bopp boo nee cëpp ci sa lal. yaa ngi dégg. ba sant yàlla. waaw teg sa ñaari tànk ci suuf sant yàlla ci yàlla. yeegim la yee. waaw yeegim la yee ak ni mu la yeewee ci wér gi yaram. waaw. mënoon na laa yee fekk na sa xel dof. dëgg la de. wala mu yee la nga sumi sa yére di daw. wala mu yee la si lieg la. waaye mu yee la si normal yu. jàmm waaw si jàmm ni nga tëddee woon nga yeewu si jàmm. dëgg la loolu de moom. kersa googu nga am ko sa diggante sa borom nga xam ne musiba ñëw na si at mi si guddi gi. dal déet waxuma kooku de. ñëw na de. waaw. mu ni ko waxuma kooku. xoolal keneen. waaw mu dem dal ci kooku. te amaana ko. ci yàlla. di gi. amaana bëgg na laa attaque mu ngi ko waxuma kooku. oh. demal si keneen. siñ laat mi siñ yàlla mi garaaw na de. voilà ba fukki musiba ak ñaar yi yëpp wàcc yëpp yow yi nga mujj ci fukki musiba ak ñaar ñooy wàcc guddi gu ne. yàlla muccal la ci yëpp. sëñ bi boo amul kersa ci kooku koy am kersa nag. waaye sëñ Seex. Mbàkke juróom-ñaar fukki junni yiw. waaw ak juróom. ñooy wàcc ci guddi gu ne. ah juróom-ñaar fukki junni yiw ak juróom-ñaar. lee fukki junne ak ñaar la. waaw léeg-léeg fukk ak ñaar rek la. fukk ak ñaar la 12. waaw ma fukki junni ak ñaar. waaw fukk ak ñaar. waaw musiba. waaw fukki musiba ak ñaar. waaw lee nag juróom-ñaar fukki junni. yiw. allahu akbar. yow léegi yàlla dindil na la fukk yëpp ak ñaar yëpp. waaw yow fukki junni ak ñaar yëpp maanaam amoo ci benn. loolu de erreur la moom. Seex loolu jaaxalul la. an kay loolu kay erreur dëgg la moom. léegi luy maye ci fukki junne ak ñaari ngir nga am ci benn sax. parce que nga am kersa sa diggante ak sa borom. oh wax nga dëgg de. kenn du layoo mënumaa jàng alxuraan mënuma liir kenn du ko layoo. dëgg la man nga subhanallah. waaw alhamdulillah. laa ilaha illallah. allahu akbar. laa xawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim loolu gémmañ gu ne mën na ko. alhamdulillah gémmañ gu ne mën na ko. waaw subhanallah gémmañ gu ne mën na ko. astaghfirullah gémmañ gu ne mën na ko. wax dëgg yàlla. sëñ Cheikh. wax dëgg yàlla. laa ilaha illallah muhammadu rasulullah gémmañ gu ne mën na ko. laa ilaha illallah muhammadu rasulullah gémmañ gu ne mën na ko. sëñ laat yooyu yëpp sax bu ko sa gémmiñ mënul. xanaa nag war ngaa mën a toog di xalaat yàlla. ci kéemaan yi mu def ak xalaat waaw. ah dama ko yaakaar rek de. téereb yàlla bi ba ñu mën ma koo liir rek. waaw. amaluk sell ci sa bopp. rafetal sa bopp. melokaan nu rafet sa bopp jël ko di ko fëyete. di ubbi affaire bi neex la ngay parfum. ndeysaan te ndax sa boîte or biñ la may xam nga ni doyoo ko dara loolu xol. sa koofur nga ko wutal de. koofur nga ko wutal bu seer. voilà waaw. yooyu. loolu nag yooyu yëpp sëñ Cheikh. kersa ngay am doog koo mën a def. dëgg la waaw kersa ngay am doog koo mën a def. sang bi alayhi salaatu wa salaam loolu la lay wax. ni la yàlla kon mu la ëpp kersa. bi si des. nit ki
kaana rajulan hayyan sitran laa yura min jildihi shay istihyaa'u minhu faa'idatu min aadaani man bana asraila hakada huwa fa qaalu mastatara haadha satru min aybi jildihi imma baras wa ma adra hakada huwa. kon yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa àddu wax ni kersa fitra la wal xayaatu fitratun fitrallah xuluqu alayha fitra la boo xamante ni yàlla dala koo judduwaale ku ne nekk na ci yow yaay fexe ba mu paan dee wala mu bañ a dee bu dee moom bu deewee lan moo koy dekkal xam nga lan la laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moom rek ko mën a dekkal baat boobu li lay xamal ni kersa am na doole mooy baat bi koy dekkal nan la amee doole dayo bi mu toll ci yàlla baat boobu de wax dëgg yàlla maanaam nit ki bala ngaa xam dooleem da nga koy am ñoo koy méngaleel waaw ci ngay xam dayoo nit ki ci misaal ñu ni diw de borom xam-xam la comme diw ak diw am na catégorie goo koy dugal moom dañuy xam ne borom xam-xam la waaye am na catégorie goo koy dugal dañuy xam ne dafa xaw a tane rek dëgg la waaw xam nga man kenn du ma tëkkaleeg sëñ Sàmbay kenn du ma tëkkaleeg ñooñu noonu sëñ Cheikh doo wax ak ñii tëjal sa micro nga dem wax leen ko waaw jërëjëf léegi xayaatu xuluqul mahmuda bayna xuluqayni damimayni xayaau kain bayna alxuluqayni damimayni alxajal walshataara hakada huwa qaala lahu subhanahu wa taala falamma daqa shajaratun badaat lahuma sawatuhuma wattafaqan yaqsifaani alayhima min rawaqil janna araf yàlla suñu boroom wax na ci suuratul araf aaya 22 ni doomu aadama saa boo xamante ni yàlla may na ko taraanga te mu ni taraanga mooy ginnaaw bu la yàlla mayee ruux may la ak wér nga war a fexe ba bokk ci taraanga yi rawdul janna yi la yàlla may mu ni war ngaa fexe ba def effort ngir tàbbi ci loolu waaw war ngaa góorgóorlu nag waaw ndax yi la may yàlla may ci ay xéwal moo bari goo xamante ni boo amee kersa sa diggante ak sa borom dara du la ko yàqal mu ni nit ki nga xamante ni màndargam yàlla nangul na ko noo koy xamee mooy kersaam nga koy xamee ci kersaam dëgg la kon ndekete kersa ba ci ni ngay doxale sa jamono waaye ba ci loo xamante ni mu ne su ko tudd lenn lu ci nekk kersa boo ko amee yow boo demee ci lu mën a doon di nga xam ni nga koy organiser ci misaal bi ñuy ubbee wax nga ko te mooy lu jëm ci internet bi téléphone yi waaw kersa daa muy tudd moom ci yi nga xam ni moom la ñuy xewal waaw moo xam xeeti way la wala xeeti fo la yenn saa yi nga def ci defin woo xamante ni wala nga gis ci defin woo xamante ne ni mënoon naa bañ a ñàkk ci kooku dëgg la de mënoon naa ñàkk ci kooku dëgg la de yenn saa ñu xewal way yu te ñàkkiti kersa yoo xam ne si naat waaw di ko def ci kii bi yenn saa it nit di xuloo nit ci biir internet bi sax di wulli ay ñaawteefam ok xam nga kooku kersoo moom new fa léegi nag loolu li ngay def loolu ngay tere xale yi te xale yi bëri na lu ñuy wax si loolu lañ ko gisee si mag ñi lañ ko gisee dëgg la ndax diw daa saaga diw waaw mu jël saaga boobu saaga ko moromam waaw diw daa am lu mu def diw maanaam si xeetu théâtre yi wala si xeeti defin yi mu gis ko ñoom loolu la ñuy defante ci seen biir waaw xam nga lu tax loolu te loolu rafetul waaw day rey kersa waaw xam nga lu tax loolu si laat bari na ci waajur yoo xam ne ñooy seetaanandoog seen doom yenn théâtre yi wala yenn film yi
wala yenn sax laay fi nga xam ni nit ñi ngi ciy wax lu matadi wala di ci waxante ay yu ñaaw. léegi nag boo koy seetaana ndoog sa doom. moom lu mu ci dégg te gis na ni yow mi woo juróom waxoo ci dara. day jàpp ni lu baax la. xakk daa wa waaw bu génnee rek day mën a jàngale moom la mu dégg fee rek day jàpp ni loolu dara. moo tax lislaam daf lay wax ni la. sa doom bu la laajee wax ko. waaw. ndax. boo ko waxul. bu génnee da koy laaj keneen. maanaam xam gi mu ko war a xam. faaw mu xam ko maanaam li mu faaw mu xam ko. waaw. léegi soo ko xasee wax rek. léegi xam-xam boobu lay jàpp ndax doom am na fu muy toll day yaakaar ni baayam tëliwul dara. waaw avion day romb sax fa naan ko jëndal ma leen. te mu wóor ko ni te yow mu wóor la ni lu dul lay sax mu ne ko ay reer day yàpp yow mi baayam. ku man baayam sax day ñëw mu ne ko bàyyi ba sama papa ñëw. dëgg la de. léegi jamono jooju su fa tollee. day foog ni loo ko wax dëgg la. ngal la waay. na nga ko fexe ba wax ko luy dëgg ndax bu da koy màggaale. waaw. boo ko waxee lu dul dëgg bu màggee. dina xam ne da nga ko doon nax. waaw léegi loolu dafay am lu muy def seen diggante day ray kersaam sa digganteeg moom. si ni ngay solo wee. ndax saa nga gis koo xamante ni. kilifa lay nekk. waaye dafay sol kiloot bu gàtt. sous-vêtement. toog sa digg mbedd ma. yor cigarette am. te nekk kilifa awraam yëpp nekk si biti. xam ne yow këf kii maanaam biir ëtt bi doyatu la. si loo xamante ni sa doom mënoon na see bañ a teg si bëtam si àddina. ci xeeti soliin yi ak awra yi. si góor ñi ak si jigéen ñi nag. moo xam góor nga walla jigéen la. islam dan la maa bay na durra war ko ba tey ni diggante sa bëtu wóom. ba si sa jumbax ba si sa bëti wóom. loolu sàng ko. bi ngay am doom mesure nga. sa doom boobu mënoon na see bañ a teg bëtam ci kaw suuf. waaye waxootuma la sa doom waaye ñëpp a romb si mbedd bi ni nga koy saame si mbedd mi. lislaam sax dafa dem na ba ne la même bu nit deewee. kersa gi naa fa nekk ba tey. waaw ci buñ koy sang nañ ci am kersa. buñ koy jébbal boromam sax. nañ ko lëmal sa lu weex. loolu lépp lislaam dafa lay wax ne la rek carrément. kii ku ñu war a suturaal la am kersa si moom ba jébbal ko boromam. ci yàlla. léegi yow koo xam ne boo deewee dañ lay lëmas ba duñ gis sa dara. waaw yow léegi bi nga deewagul di dund doo lëmas sa bopp. ok lëmas sa bopp mooy fexe am kersa. lëmas sa bopp. di sol lu yiw. suñu cheikh. sol gu yiw googu dana dem ba nga xamante ni loolu dafay am lu muy def si yow dafay yee kersa am na mbubb yoo xamante ni boo ko dee sol dafay mujjee yee sa kersa. dëgg la day mujjee yeewu. dëgg la dëgg la. waaw yooyu yu am solo la léegi nag. ñàkk kersa gi moo waral nit dina sol garam boobu sax dem di ko pour fecc tax mu ñëw garam boobu. ay wëcc. day dem ba boo solee garam boobu sax. ñu yaakaar ne kii ab dóorkat la. waaw. dëgg la ci dóorkat yi dañu boole la ci dóorkat yi ndax loolu bi ma ko njëkkee dégg damaa amuk jaaxle ci sama bopp. jar naa jaaxle de. àdduna daal kii man la. léegi nag kon. lan moo si mën a musal nit. mooy soo xëyee def li nga war a def. waaw te bàyyi sa bopp ak sa borom. saa bu ne. nga ne si li nga war a ne may jàng tawxiid bi may jàng tawxiid. dafa am benn élément bu ma doon jàngandoolu tawxiid te kii Mawaahibul Xuddus. benn mbokk boo xoromu la te baax. Moussa. sëriñ bi da koo jàngal ni ko suñ borom moom jaam ñu nu ko neex la ciy jëfandikoo. saa bu dugalee kii sawara ak bu dugalee kii àjjana moom responsable la moom yàlla maanaam du dara nekku ci moom yàlla. amu ci benn kii xaq. waaw mbiram bu ko soobee mu dugal kii sawara bu ko neex mu ni ko nag donga bi déggul loolu daal mu ni kon loolu ak tooñ la ndax munul sàkk nit. ñëpp sàkkandoo nu wàcce ñu kaw suuf. muy dugal kii sawara di dugal kii àjjana même ku ko jaamu sax bés mën naa ñëw mu dugal la sawara donte ni jaamu mooy yoonu àjjana. xam nga nan la ko def pour nga xam ni mën a jàngale amoon na ndaka jekk. da ko yónni ay laat da ko wutali loo mat.
matt la ko ay laat daal ay laat waaw laat yi ñuy def ci sàkketam sàkket waaw mu ne ko nag fekk xam kenn ku ne da nga am sa keesu bopp ko war a defar mu wuti ay laat mu bàyyi ko mu teg ko noonu ba jëmmi jamono waaw mu jël yenn laat yi benn laat bi gis ni mën na yat mu fudd ko ba mu rafet mu def ko yat ngir di ko sàmme xar yi waaw yaa ngi dégg yenn yi mu laate ko sàkket bi yenn yi mu damm ko def ko mat pour ñu koy jànge waaw mu def ba pare waaw sëñ bi leçon boobu noonu di ko jàngalaat mu ne ko ana laate nga wuti woon mu ne ko yii de nii laa ko def waaw mu ne ko ndax ñoom matt yi dañ lay topp ci lu tax nga lakk ma waaw kee nga def ko sàkket kee nga ndax matt mi lu tax nga lakk ko ndax dala ciy topp matt bee ndax da lay topp ci lu tax nga may def laat matt bi lu tax ngay jël kii def ko yat ndax matt yi dañ la ciy topp yow waaw muy àq joo leen war a fay ci ki nga lakk waaw mu ni tekk ba si yàgg mu ne ko ok mënul nekk mu ne ko nag nit ñaa ngi noonu borom baa ngi noonu ginnaaw moonu sàkk te yow yaa demoon sàkki laat yi waaw kay mu ne ko yow ba nga koy sàkki waaw sàkki ko woo ko woon pour yow dama lay lakk waaw sàkk woo ko woon pour yow dama lay def mat waaw sàkk woo ko pour yow kii ab xer laa ko bëgg a def wala laa ko bëgg a def yow da ngaa teg rek benn bu ne nga jëfandikoo ko moom nu la soob wallaay te ñoom amuñu ci àq ci yow topp la ci dara mu ne ko ni matt yi ñàkk ni nga muccee àq ci àqi matt yooyu nag waaw noonu la yàlla muccee ci ay nit ñi wallaay dëgg la ci àq nit ñi leer na njàngale bu leer la ko jàngal dëgg c'est waaw mu ne ko waat yàlla suñ borom looloo tax kenn du ko yey dëgg la bi mu la defaree xel defal la xalaat pare na ci waaw pare na ci waaw moom fee ci waaw dëgg la contraire bi kay moo am mooy yow yaa ko war a fay sax kay yaa am àq sa digg ak moom ndax kat moom digaloon na la tere na la it waaye jox na la jumtukaay yi nga koy defee waaw kay ba noppi woon la yoon ci misaal nit woo na la ni la damaa bëgg nga demal ma parcelle jox la jumtuwaay yi nga fay demee waaw ba noppi nga bëgg a dox boo léegi yow affaire bu kii ci kan la ci yow la yow mi jox jumtuwaay te defoo ko waaw dëgg la léegi nag noonu doomu aadama yi di fonctionner noonu la yàlla di bañ ñu fonctionner ko moo tax mu indi kersa doxale ko seen diggante hakada huwa kon sëñ Cheikh Mbacké xayaa tomb yi ci am nekk na juróom benn tomb ci màndargay kersa waaw màndarga yi am nay màndarga moo tax mu ni waleel xayaa alaamaat wa dalail hakada huwa tabniya an ittisaafil mar'i bi hadha al xuluq minha kon jikko yooyu am na ay màndarga am na ay tegtal bi ci njëkk mooy aada u xaqullah jalla dikruhu wa adamu tafriti fii bi ci njëkk mooy joxe àq yàlla ji waaw te bàyyi féeteerlu moo ci njëkk ci màndargam kerse waaw maanaam nit ki nga xamante ni àq yàlla ji da koo mën a joxe waaw te bañ a féeteerlu mooy bañ koo bañ ñàkk koo bañ a joxe waaw dafa am ku ma laaj masala koo xam ne nag daa ak baax la daa baax xëy na mu ni daal sama soxna si dama koo bëgg muy jaamu yàlla bëgg muy jaamu yàlla torop waaye nangu ko egg naa ci moom yar ko ba di ko jéem a tere sama bopp ma ne ko def nga lu xaraam yàlla moo la digal digal ko waaw yow li nga man mooy soññ ko rek bu fetteerloo du sa problème am la waaw moog yàlla la waaw dëgg la de jigéen gi xam na li mu war a def góor gi xam na li mu war a def waaw dañuy mottalante yow li nga war a def boo ko defee même li mu warul def boo ko deful li mu war a def bu ko deful waaw amul benn problème jarul mere yow nekkal ci li nga war a nekk rek bu ko defee doo am stress doo def dara dëgg la di ko xamal ko ni ko tamit yow ci lii nga war a ne bu dee xam nga ko waaw nga ni ko yow de lii nga war a def ci biir loolu nga war a def googu jërul xeex jërul xuloo wax ko rek wallaay rek dëgg la de boo defee xayrun bu deful it xayrun bu deful sarrun waaw sarrun kon du xayrun
bu defee xayrun bu deful sharrun waaw kon dañ nit ñaa ngi juum ñu mel ni man boo defee xayrun boo deful xayrun lañ lay wax waaw boo defee baax na boo deful baax na xam nga boo deful kay baaxul lu baax loo xam ne soo ko defee mu baax soo ko deful kay baaxul rek loolu mooy tomb bu njëkk ba waaw bi ci topp mooy at taxyir wal inkisaar xawfan min aybi wa dam mooy soppeeku waaw yaa ngi dégg waaw ak jëm a yàqaate ci lii waroon a nekk ci yow li nekk ci yow ci ay jikko yu ñaaw nga jëm ko soppi te jëm ko yàq waaye ngar lan ragal ayib sa digganteeg sa borom ak ragal ŋàññi gu la sa borom di ŋàññi loolu mooy ñaareel bi ñetteel bi mooy alxajalu min duhuri bi radila mooy nga am gàcce ci feeñal ay caay-caay loolu tamit mooy ñetteelu tomb bi ci màndarga yi ñeenteelu tomb bi mooy al istixyaau min qabaih wa adamul fi'liha alaniya ñeenteelu tomb bi mooy jéem a sàkkoo am kersa boo ko amul nga sàkkoo am kersa ci mbooleem qabaih yu ñaaw yi moom ñépp a ko xam bu ko defee nga am ca kersa ak ñàkk koo def ci kawe alaniyan def ko ci kawe nag mën ngaa nekk sa néeg yow kese vidéo sa bopp dugal ko yaakaar ne yow kese ko def fekk na ñëpp a ko ndax dugal yaa ko dugal ñëpp gis ko su boobaa ñàkk nga kersa waxlanteeg nit ay wax dugal ko ci internet bi jëflanteeg nit ko ay jëf mu jékki-jékki gis ko ci internet bi loolu lu ñaaw a ñaaw la nit ñaa ngi koy def de te nit ñaa ngi koy def sëñ Cheikh baax a baax kon léegi lan moo lay xamal dañoo xamul lan mooy kersa wala dañoo bëggatul mu nekk ci ñoom loolu nag laa xalaat day mel ni dañoo bëggatul mu nekk ci ñoom rek am na ñoo xam ne egg nañ seen kersa egg na ci loolu dañ koy bañ a seetaan sax ndax am kersa xool ko lay ndeysaan waaw juróomeelu tomb mooy xadru min nadara ila al awraat maa rijal wa nisa am kersa ci xool awra moo xam ku góor la wala jigéen voilà ndeysaan moo xam ku góor ki moom mooy xool awra wala ku jigéen kee xool awra moroomam waaye comme ni mu amee ci suñ jamono ji bokki wut ak na mu amee woon ci jamono jële xakk daxuwa ndax nit ñi moom daa mel ni feeñal seeni awra moo leen gënal moo leen gënal daal nga xam ne moom dañ koo tànn muy li nga xamante ni moom la ñuy amee li ñu bëggee nañ ko bëggee maanaam ci la ñuy dundee dund gu leen neex waaw ci dañuy am bànneex bañ bëgg waaw te loolu kon loolu bu demee ba am sëñ Tuubaa nee woon na mujjug jamono ngi noonu wa qillatul xayaa waaw fi niswaani waaye nag moom fi niswaan directement la tudd néewu kersa ci soxna yi alxajal mooy juróom benn lu tomb ba alxajal min dikril awaraat wa tastahdis bil kalimat al badiya wal ibarat al fahisha wal lafdu saaqa mu ni bi ci des mooy nga am kersa ci tudd ko ak saw làmmiñ bi ca awra yi waaye ak di ca waxtaan ndax loola nee na bu ca nekkutoon sa xel sax da cay jëmbatu dëgg la kon looy def jataay bu ci mën a doon lañ fa war a waxtaane bu ca xeetu ñàkk kersa génnee rek dana mujjee dugal la ca loola dëgg la ndax da ngay dem ba dootoo doonati dara ci yow dëgg la waaw kon wal alfaasu saaqita yooyu nag dafa mat a bàyyi xel kon lan mooy ci des mooy waqadu qasimal xayaa ala ashra awjuh kersa dañ koo xaaj ci fukki anam moom kersa fukki anam ci lañ ko xaaj ndax ngir bëgg nga ràññee ko ba nga xam ne fukki anam yooyu bu mu ci doonul rek mooy génn nga ci
bis njëkk mooy alxayaa minallah am sa kersa sa digganteeg sa borom muy kersa gu tukkee sa borom wal xayaa u fi nafsi siima axlaaq abdu bi nafsihi mooy kersa gi nga xamante ni jëmm ji mu ngi koy am ci màndarga yi koy màndargaal ci ni muy doxalee ci ay jikkoom kersa minal xalq sa digganteeg mbindeef yi nga am si kersa kon loolu ñett la ci waaye sa digganteeg mbindeef yi tamit kersa sa digganteeg mbindeef yi dafa amaat ay xaaj yu ci nekk te ñaari xaaj la bi ci njëkk mooy xayaatul ubudiyya mooy ni ngay jaamoo sa borom waaw nit ñi di ko gis ak buñ ko gisul waaw moom nga war a yemale dafa am koo xam ne bu nit ñi wéttalikoo du mën a jaamu boromam waaw waaye bu wéetee dina ko mën am na ki ko gën a foor nag mooy bu nit ñi wéeteeg bu nit ñi wéetul yëpp bu wéeteeg bu wéttalikoo yëpp moom la mu doon def loolu lay def rek waaw moom xoolu ci nit ñi maanaam yàlla la ci xool voilà waaw kële nag ñàkk xamam ak bëgg lu baaxam moo ko yóbbee ci def loo xamante ni waru kaa def maanaam li nga xam ne yaa ngi koy def ndax sa borom a tax waaw bu fi nit ñi nekkul defal bu fi nit ñi nekkee tamit defal rek waaw ndax buur bi ci boppam xam na ni bi nga wéetee def nga ko waaw kon loo war a def la sëñ Tuubaa dani na ngeen farlo na ngeen am fayda na ngeen am fulla ñu ni ko fulla mooy lan mu ni lépp loo nekk ci lu baax waaw nga am fulla yi nekk ci yow képp ak wéttaliku ci ak mbooloo boo wéetal ko fayda mooy lépp looy def fa ca lu baax yam na nga am fayda yam fa bul ni sëñ diw def na ko waaw a takkuk ceen waaw bul ni gis naa sëñ diw mu takkuk ceen rek dama war a takk ceen dëgg la takk jaaro yu bari waaw boo ko waxee ne mu naan la di sëñ diw sàngam waaw ci góor waaw voilà sëñ diw sàngam moomu yow sa yow li ci am solo mooy fa lu baax yam fa rek yow waaw rek dëgg la de bul ut koy rey wala koy nangam waaw ut koy rey na nga ànd ak moom ca roy ga waaye fa ca lu baax yam nga yem ca waaw la nga ca xam ci lu baax yam taxawal foofu rek yow bu ci dolli leneen waaw dëgg la sëñ diw takk na juróom benn soxna wala juróom voilà léegi loolu tamit man kon compliqué wut man ku ko def dama lay bàyyi ak sam def comme l'islam xamu ko waaw man duma ko def gars yi de moom am na ñoo xam ne dañ ci roy sëñ diw moom waaw léegi nag loolu moom erreur la ndax sëñ diw moom xamoo ban sañ-sañ la am waaw sëñ diw xamoo mooy kan waaw xamoo day fanaanee taxaw ya nga fanaanee ne la wam di waaw dëgg yàlla te sañ-sañ nekkut foofu bari nga yenn saa yi nga fanaanee taxaw moom mu fanaanee na la ëpp la dara ci yàlla dëgg la ndax mbir moom comme ak yonante ni ko yàlla di defee rek noonu lay demee waaw ak yonante ni ko yàlla defal du caagi nag lu yonante bi di jëf mu da koo def yonante yàlla Muhammadu li mu gën a nit ñi loolu lu mu doon waaw li ko yàlla def lu ko yàlla def dong la waaye tey xam nga si la yàlla maanaam mooy seet ku ko soob mu def li mu bëgg def ci yow jeex na wa man saa yastafi la suñ Tuubaa jàngale waaw ca tasawudu sixaar waaw mooy xool ku ko soob mu tànn la maanaam kenn propagande ko ba mu def la lim la def déedéet waaw moom mooy xool ni suñ laat mi neex na ma maa bind ñëpp waaye moom daal moom ma gënal ci famille maa ko bëgg a def nii ci famille ba waaw mu jeex na dëgg la léegi nag loolu koo ko xam da ngay noppalu da ngay maam da ngay féex do li mu xam lan ni ko sa xol du jeex waaw kay doo sonn sa xol du jeex ma ngoog waaye yow suñ laat mel na nii nga ni kii waru fee mel nii waaw warut a mel nii day mel da ngay déclarer yàlla guerre kay na Yuusuf defoon ak mbokkam ya waaw waaye mu jëwuñ ci am ndam de déedéet duñ ci am loolu nag suñ laat képp koo gis mu koy def du ci am ndam waaw rafet naa si njortu de waaw ndax xam nga lu tax maanaam yàlla sëñ bi yàlla gëmmul nelawul te beneen bi ci des mooy ginnaaw moo wërsëgal ki ko neex def ko ni ko neex waa léegi yow bu fekkee da nga wëlbatiku bëgg ni lii faaw mu deñ ba mu jaral lay sax ngay dem ci ay sëriñ di ko liggéey ak lu ne nga koy def xakka daa huwa waa sëñ bi loolu noo ci amee ndam noo ci amee ndam coono nga ci am
jeex na. ndax saa boo xëyee yow lii sa yitte mooy fexe lu loolu dañee te fekk moom mi ko yàlla def ndeysaan mu ngi la yéene yiw yéene la lu baax moo tax nit ñi daal man sëñ bi nit ñu wuutee daal man jaxal na. waaw nit ñi ni ñu wuutee dafa metti. doy na war. dafa metti. amaana sax boo ko jàppale woon ca dam mel da nga ci amaale yow xéwal. moo tax. kenn ku ne la yàlla def ba mu gën la. waaw du caagi nag jëfam moo tax mu def ko. déedéet waaye yàlla la soob mu def ko mu gën la. soobee la mënoo si dara yàlla la waaw dëgg la. su ko defee noonu la ab yonent mel ci digganteem ak jaam yi. ñoom lañ def ba yàlla ni leen yéen a ma gënal. waaw du luñ def du luñ wax. déedéet avant ñuy feeñ jamono yàlla de tabb na leen ko. mu ngoog. feeñal màndarga yi ci seen i yaay ak seen i maam. waaw ci seen i yaay ak seen i maam lay feeñale màndarga yi. bu doon loolu la kat wax dëgg yàlla. seen askan ñëpp doon yonent. ne am na baax gu nekk ci yow. goo xam ne yàlla dafa am ku mu bëgg a ku mu indi jamono ci yow la koy jaarale moo baax googu ci moom lay loolu lay wane. ndeysaan dëgg la waaw misaal la daal. misaal la ci. waaw du pour yow waaye am na keneen ku yàlla di préparé muy ñëw. waaw xakk daxwa léegi moo tax ñu yàlla bu la bëggee def dara. pour nga xam ne yow doo ci dara ci lim la def. waaw sa mandarga yi sax ci say wayjur la koy njëkkee. ñu ji koy jëf. ak di ko def nangam. léegi nag da ngay ñëw rek adapté wu ci. mu doon ci yow. Muhammadu Rasulullah saa sam doon ci tegtal. dëgg la avant muy ñëw jamono yàlla mandarga yi ci ay. maamam la ko def ci ay maamam la ko def. waaw muy wàcc di ñëw. ba ci wayjuram. ñooña ñu leen di tagg ndekete mbir mi du ñoom. fu mu jaar. ñu ni ñëwee fi gën. fu mu jaar ba ci bàyyi moom bi mu ñëwee yanu jogget bi ñu ni kii moom amul morom. toxoo la si laat ñooñu taxul ñuy yonent. waaw te ñoom taxul ñoom duñ ci dara. waaw dafaa jaar rek. ma ngoog maanaam pour wàll leen la yàlla li mu bëgg rek kay am. waaw lu mu bëgg rek maanaam moom kenn la bëgg mu doon yonent ci askan wi. képp leer ga nag fu mu jaar yàlla baaxal foofa. yàlla baaxal foofa ngir wayu rafet. ñu leen di tagg rek. waaw waaye taxul ñu doon yonent. fekk na duñ ci dara. waaw ma nga dafa am lu yàlla wàccal moo la na la. waaw yonent bi du dara ci liñ ko def. moom yàlla la soob rek. dëgg la defalul yàlla dara lu tax mu def ko ni mu ko defee. dëgg la. léegi nag loolu ku ko xam doo sonn ci sa àdduna. doo sonn te lenn rek la yàlla dul def. nga xam ni bu ko mënee du ko def. waaw yi mu man te du ko def loolu ci la bokk li ma la bëgg a wax. waaw mooy koo xamante ne nii. yaayam daa faatu mu doog a judd. waaw loolu de te moom te gis nga koo xamante ni baayam daa faatu mu doog a judd. gisoo ko sëñ Cheikh. kay bari na. léegi mos ngaa gis loolu nag koo xam ne yaayam bi yaayam gaañoo la judd ginnaaw. ginnaaw bu yaayam gisaguma ko de wax dëgg yàlla gis naa daal ku judd amul baay. loolu ci histoire sa amu ci. alxuraan sa tudd ko fan. waaw koo xam ni. yaayam daa faatu mu doog a judd man de wax dëgg yàlla gisuma ko de mosuma koo dégg it. déedéet foofu moom yàlla xam naa ni. moo ko bëggee noonu. yàllaa ko bëggee noonu. waaw ndax bu ko neexoon def kéemaan gu mel noonu. lu wér. yàlla amul lu ko tële. yàlla moom bu ko neexoon mu def kéemaan gu mel noonu. waaw nga dee ba pare après nga judd. waaw ndax def na fi kéemaan goo xam ni. Seydina Isa. kéemaan gi yàlla def ci waajuram. waaw gis nga. waaw loolu ku mën a def kéemaan googu. passé na gële. waaw kay. xakk daa wax jërëjëf. waaw kon. lii nga xamante ne ni loolu bokk na ci yi nga xamante ne nii. lu mu dul def la rek waaye du lu mu tële. dëgg la naka noonu wuute. waaw. maanaam yàlla li am na waaye fekkewu ko. waaw. loolu it. maanaam lu mu dul def la. waaw nga xam ni moom du ko neex mukk mu di ko def. waaye bu ko du ko neex daal. waaw. waaye du lu mu tële. dëgg la. dana def nag màndarga bu mel noonu mooy seetaan lay def seetaan. waaw mel ni lu lay seetaan nii rek. bàyyi la lu ko fekkewul. waaw yàlla daa kii ma ne. même ci doomu aadama yi yenn saa yi kilifa doon na ko ci loolu. waaw fekke dara mel ni ku ko fekkewul. waaw xam ko mel ni ku ko xamul. waaw jëlale ko. waaw loolu nag dina wane ak matuk kilifa. dana ko mate. waaw jéggale ak jëllale. waaw jéggale ak. jëlale sunu borom loolu lay def. cay day jéggale di jëllale. wallaay ndi sax. mel ni koo xam ne fekkewul mbir ma. te moo ko gën a gis ba gisaatoo ko. bala ko wax ndax yàlla. ak déggam akub gisam ñoo yem si moom. wallaay ndi sax. moo tax kersi gi ko doomu aadama war a ëmbal dafa war a bari. moom yàlla. ndax sëñ Cheikh koo xam ne.
sàngaleñ bi ni muy tege tànkam ci suuf dégg gim ci am waaw ak lu ne kërëng rëng rëng ñooyam dégg ci moom loolu garaaw na de waaw yow sàngaleñ mën naa jaar fii ba jàll waaw boo ci tegu doon sa bët gis ni sàngaleñ a ngi ne moom doo ko xam waaw déggaayu tegu tànk bi doo ko dégg moom waaw kay waaw waaye léegi yàlla ni muy déggee tànk googu noonu waaw maanaam ak ni muy déggee ab baaful buy rëkk waaw benn gi dégg gi la du ñaari dégg du ne lële daa ndaw dégg gu ndànk laa ko dégg comme nit ni mu koy defee waaw lii nag daa ndaw bu far dégguma ko waaw pour xamal la ni ki nga amal affaire kan la ki nga war a am kersa si diggante ak moom kan la laa ilaaha illallaah naka noonu ab gisam noonu la mel néeg ba gën a ruqe waaw boo ca duggoon moom ma ngi la teg bët maanaam ak ka nekk fa moom nga xamante ni caaras la ne nga xamante ni da koo jege lool waaw gis gi benn gis gi la ci moom ñoo yem rek maanaam boo fayoon lamp ne ci bunker sax li ñuy wax bunker mooy yi nga xam ne bu président yi bu ñoomee amee ci la ñu dugg waaw comme par exemple bu ñu doon bombardé wala nangam waaw nga jàpp ni fi nekk mucc nga waaw boo fa newoon sax moom gis ga ba yàlla gis ka kam ndennal waaw maanaam keneen aras waaw ak gis googu yem ci moom waaw benn la ci yàlla amul du nekk ñaari gis waaw du ne ñaar moo tax mu ne yudrikumul mawt wala kuntum fi burujin musayyada allahu akbar maanaam waaw bu ngeen roof woon ci biir biddiw yi sax waaw dee moom insha allah dana leen attaqué waaw kenn dafa am mucc suñu borom subhaana te yi nettali ne dafa am ko dafa mas a laaj malakul mawtu ni ko ndax mas ngaa rey nit ba yërëm ko daal am ci moom yërmande nga xam ne bu doon yow daal bu doon yaa nekk sama place doo ko def waaw mu ni ko waaw mu ni ko kan la mu ni ko am na koo xam ne dangaa bàyyi mu nekk jigéeni wérul waaw waxtu timis jot waaw ñuy bëgg a julli timis mu ni naa dugg ci àll bi pour wut mat pour ñëw dekkali sama reer bi pour daal mën ko joxe jaam yàlla yi ñu jëfandikoo ko waaw xam nga loolu moo daan am mais da ngay togg sa reer ba si jeex après nga dem si kanam nga dem defaraat ko pour mu mën a waajal reer timis jot yooyu mu ni yàlla kooku nga bàyyi ko ba mu dem ci biir àll ba pour wut mat nee na nga daal di xiin sa xiin wu mat wax xam ni lëndëm gu ni tàtt la moom sax bu doon dem boo melaxul du ko gis la ilaha illallah mu nekk jigéen wérul sore ay bokkam ndax daa génn di dem ndax tàggul kenn ba muy dem ndax daa génn pour defari affaire këram kon kenn xamul fa mu dem léegi mu matu foofa doom ji judd nga ne ma rayal yaayam di daw na yaram de mu ne ko ca dëgg-dëgg loolu ma toogoon sa palaas du ma ko def mu ne ko dangaa am kersa waaye man nag lu sama yoon ci dama awma kersa googu dëgg yàlla sëñ Cheikh loolu yéeme na waaye si naar loolu yéeme na de moo tax lu metti alof yi lu nga bees li rek moo am waaw waaye gën a metti la moom léegi mu ni ko nag benn ngoog mu ni ko waaw loolu nangul naa la ko mu ni ko léegi kan nga mas sa daal faat koo xam ne mënoon nga ni daal kii ni mu toll waroon naa xaar waaw mu ni ko ah kay loolu de mas naa am mu ni ko am na benn buur boo xam ne daal ba am ne benn buur boo xam ne mu mel ne suñu borom daa roof ci xelam ni ko buur bu dul man baal man yàlla mu ni ko maa ngi jéggulu sax ci tudd gi muy tudd buur la woon waaw waaye ci sa nguur gi yow yàlla ci nga ko as xëpp ko waaw ndeysaan waaw nee na ko ñooña daan ko wooyee buur waaw mu ni ko kooku weñ sax daawuñu bëgg mu dal ko fekk naa ci moom 7,000 nit di ko wër ñëpp de sàkku ci moom ay tawféex muy faj seeni aajo ngir sa jëmm ji ñëpp di ko yàkkawliku fa mu toog ak di ak fa nga ko yóbbu ci ak njàmbaar waaw mu ni mënoon ngaa xaar ba nit ñi dem ba mu wéet ma doog ko jël waaye ci biir mbooloo mi waaw feebaru dara dalu ko ngeen ma jël ko ngeen ma jëlal ruuxam
mu ni ko wax dëgg bu doon maa nekk sa place yow yàlla dinaa ko bàyyi ba mu fatu ba nit ñi ñibbi nga xam ne kenn maanaam daal ñibbi na. waaw ñëpp dem nañ. waaw moo doog koo faat. allahu akbar. yàlla ne ko liir boobee nga rayoon yaayam te mu wéetoon ca àll ba mooy waajooju mu ne ko gis nga na mu wéete woon. waaw ba ngay rey yaayam. waaw ak na mu wéttali ko ba nga koy jël. oh waaye sëñ bi yàlla garaw na nag. ah yàlla man sëñ Cheikh. la teenoo bi liñ doon daa mel ni jot na de. acca sëñ Cheikh ni nga ko waxee kamatasha waaw. ah waaye si laat loolu yàlla nag yàlla ku kéemaan la. ah pour xamal ko ni ko rek moo tax ay mbiram moo xam moom ni mu koy defee. moo xam ni mu koy defee. waaw moom daal moo xam ni mu koy defee si laat daa mel ni am na ko tàbbi. far ko jël. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Abdoulaye. mu noonu la ma saa bay tudde sëñ Bàcc. maa ngi lay ziare sëñ Bàcc maa ngi lay ziare bu baax. Bàcc Gueye Kastoor. aha kay maa ngi lay nuyu di la ziare. di ziare sëñ Cheikh Seck. ñàkk Seck. jërëjëf sëñ Bàcc. maa ngi lay ziare bu baax. alhamdulilah. di topp waxtaan bi macha allah. jërëjëf. sëñ Cheikh matina solo. Kastoor waaw ndeysaan. léegi sëñ Bàcc commencé ci maanaam kersa. dëgg la. lu am solo ci doomu aadama. dëgg la. kersa bi njëkk nag si digganteem ak suñu boromam. dëgg la. ay waxam ay jëfam lépp bàyyi xel suñu borom xam ñu ngi koy xool. billaay. wala na ko ñaari malaaka. kiraamin kaatibiin. lépp lu mu def rek ñu koy bind. waaye bu kon tamit sa moroomi jaam yi la yàlla boole da nga sàmm kersa sa diggante ak ñoom. billaay billaay. say wax ak say jëf say jëf leen di nga seq ak ñoom. dëgg la de. ngeen daanoo ci suñu borom maanaam ay tawfiq daal ngir mujjee suñu ko déggee. dëgg la. waaw yàlla lépp la man waaye nag sax mu def lépp. dañ ba jax la yàlla man lu leen ne waaye du tax mu def leen. ndax suñu sàkk ña yoon bu ko jëm. dëgg la. waaw bu leen waaye bëgg yàlla def ko kon dina xaw a doy waar yàlla moom du ko neex lay def. mu nga xalu maa incha allah. waaw kon suñu borom moom mooy suñu borom. li nga mujj daal am na solo trop. kersa daal yàlla na ko yàlla defal. amiin amiin. baax na suñu borom guddal fan baax wéral cër yi. nga dem a dem ba mel ni sëñ Samba yi ñoom ak sëñ Saliou Sow. amiin yow de catégorie ga ma dugal moom am na solo. waaw da ñaan. amiin ndax moom bu dee yaa ngi yëstoo bàyyi ko rek rek la jox ki incha allah mën nga faa yee. ndax yàlla alhamdulilah. parce que kii bu góorgóorlu suñu borom di ñëw ak ndimbalam. nee ndeysaan. maanaam boo nee jiw ko dañ koo jagleel jóge si borom comme naa lee. bilaay ndeysaan. toogu ren sol ko yàlla ne ko yàlla ñëw ndimbalam sol ko ci. wallaahi. kon loolu yàlla defal bu baax a baax. amiin yaa di waa Masika Soro ñëpp nag soppee bàyyiwuñ kenn. ndeysaan waa Masika Soro ñëpp ñu ngi nuyu bu baax a baax. amiin Guèye amiin ndeysaan. sàmm ko aar ko defal ko tawfeex. amiin amiin sëñ Bàcc. amiin ndeysaan jërëjëf. jërëjëf sëñ Bàcc jërëjëf. ma nga noonu sëñ Bàcc Guèye Kastoor. mu mel ni am na ko tàbbiwaat sëñ Abdou Lahad. bismillah salaamaaleykum. Mbacke Balla Baye Baara. Baye Baara. Cheikh na ngeen def ñu ngi sant bu baax Fall. Fall. yéen a ngi si jàmm. waaw alhamdulilah Fall. yëf yi de man de tiitaange laa ci am daal. ëpp naa def di. waaw kii nga xam ne moom xool ka yaay ci juddu ka juddu yaay ci faat. waaw. mu mujj ak fi mu mujj indi fa mu wéete na mu wéete woon ba bëgg fi mu mujj wéetali ko lool te réewul. waaw bu yëf yi jotee dégg nga waa ji ñëw moom ki ko yóbbu moom yoonam ci loolu. waaw dëgg la moom ndigal la am rek. moom yëf yi mat na mu tiit de. waaw de moom yow yàlla. waaw waaye noonu la ko ci kër na gannaaw sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. waaw kese waaw. rek de loolu daal moom tubarkal la. foofu dong laa mën a man de foofu dong la wóolu. yaag nu nit dëgg la de. yaag nu nit. tubarkal la na ngeen def foofu de mooy làqutaay gi mu mag gi. am ñaan sa borom mu sàmm leen te taxaw leen. amiin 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 amiin. jaay rasulillah. sallallahu alayhi wa sallam. jërë ngeen jëf. jërëjëf Baye Baara. tubarkal la. jërëjëf Fall. ndeysaan. macha allah Baye Baara Fall ma nga noonu parcelle unité 2 ñoo ngi koy siyaar di siyaar waa unité 2 yëpp. sëñ Abdou Lahad mën na am na ko tàbbiwaat. bismillah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Cheikh Abdou Lahad. moom la kay. ngay ziar. ñoo ngi koy sant bu baax kay. alhamdulilah. Mbàkke ñoo ngi siyaar bu baax. kooku. Abdou Lahad la sëñ Abdou Lahad. Abdou Lahad Ndong. sëñ Lahad kii sow tuddandoo la. sama tuddandoo la kay. waaw sëñ Lahad ñu ngi lay ziar. borom Lambaay wala. borom Bambey. Bambey waaw na ngeen def. maa ngi fi ginnaaw waa kay waa Bambey taalibe sëñ Saliou bi. Saliou Mbacke wala. waa kay na nga def. ñu ngi sant ñu ngi kontaan. ñu ngi nuyu bu baax. ñu ngi dëkk ci waxtaan bi. ndax yàlla. dëgg
ngeen di waxtaanee am na solo macha allah. lu raf la ci jamono ji. waaw maanaam kersa moom mën naa ne bëreetul. dëgg la sax mais mën naa ne xaw naa tuura. waaw mooy li nga wax rek bëreetul la baat boobu baat mën ngaa jëfandikoo baat boobu. waaw waaw. bëreetul moos. démb rek dama fi am benn kii fi ñu taxaw bu may jaxaw jënd ndekki. boo xoolee am na ñaari xale yu góor yu taxaw. am na ay soxna yu taxaw koo xam ne mot na leen ndey mot na leen yëpp. ñu ngi la nga moom mais bi see xale bi bu mu daggalee morom bi saaga rek. ëpp naa def xoolal lii rek. man damaa tiit sax. di nga tiit kay. bi ma ko nee yow xanaa yow nga rus si booy nga rus si ñu ngi nekkan. mais lii amul ak yar. Kersa daal jafe na daal fi mu toll nii. jafe na de. waaw man ay alxayaa kii du andi daa bi xëy na loolu jàmm. Kersa moom jàmm rek la indi. dëgg la de. waaw kersa moom maanaam mooy lépp jàmm mooy rek doomu la indi aadama daal. waaw boo génnee ci doomu aadama daal dara desatu ko. yàlla desatu ci wallaay. waaw dara desatu ko waaw nan ko yàlla defal. amiin amiin. nan ko yàlla defal. taxawul. jërëjëf. ndeysaan nit ñi dee ngi si ligne bi rek. wallaay ndeysaan tiit. ay ca 33 864 77 02 sëñ Blaat daa mel ne mu ngi ko bismillah tàggatoo. asalaamaaleykum. waaleykum sëñ Baye Fall Jong. moom Cheikh Ibrahima Fall. ak jërëjëf wala la si Baye Cheikh. waaw. ndeysaan. Cheikh Abdou Lahad. Mbacke. ñoo ngi leen di siyaar ñu suñu ngi koy ñàkk ñu ngi koy delloo jërëjëf sëñ bërëb Baye kay. Fall. macha allah ñu ngi baax di rafetlu waxtaan wi. ndax yàlla. te moom da ngeen a waxtaanee njëriñal àddina ak laaxira ndax yàlla alhamdulilah. ndax moom mënta am diine wala ak mbaax te amul kersa. cee lu wér. waaw yonent bi saa sallam doo wax ni kersa baax na lool waaye ci jullit la gën. bëgg la. waaye kersa lool ci jullit waaye ci góor ci jigéen la gën. wallaay. jigéen su amee kersa lu mu jur rek mu baax. wallaay. waaw ndax góor sa mën na mel na ni te du sori ci njabootam. waaw dëgg la de. waaye jigéen moom muy ndinkaan li gën a mag ci ndinkaan yi. wallaahi. moo tax ñoom war nañu góorgóorlu. ndax ko yàlla xool ba jël doom dénk la ko. ak temps bi mu ko def ci yow. wallaay. kon doom ji ak baaxam ci yaay ji lañ am yaakaar mu sàkk ci moom. wallaay. dëgg la. kon yaay yi war nañu góorgóorlu. tënku ci lislaam te am kersa. te góorgóorlu wallaay mooy te li ma wax. muur seeni cër. surtout. te sàmm seen bopp. ndeysaan. ndax ku la gën waajur rek. moo la gën. dëgg la de. waaw nit nag lu ñu donnee ci yaayam. lu naqari dindi ci jëmmam lay nekk. te yàlla. waaw lu naqari dindi ci jëmmam lay nekk. dëgg la de. kon nag yaay yi ñu leen di gërëm waaye nan xale yi dugg sëy nañ doolee góorgóorlu. waaw gore yi nii fekk ci ñu jigéen ñi nañ leen jàppale xamal leen adduna waaw. ndax ab sëy moom des ci jàpp ba borom am ndam. ndax suñu borom dafa wax ni ko dénk yéen mbokk yi na ngeen ko sàmm ba mu yàqu. booba waajur yi mbokk yi jigéen ku góor ki ak mbokki ku jigéen ki. waaw ndax bari waa na lu sëy bu am jafe-jafe day bawoo ci ñoom. dëgg la. kon nag yal na yàlla defal dégg ak topp. amiin de amiin. yàlla yàggal leen fi. te dolli seen xam-xam. amiin barke sëñ Tuubaa. dégg nañ ci yéen lool macha allah. ndax yàlla. jërëjëf. yal na leen yàlla taxaw. amiin barke sëñ Tuubaa. jërëjëf suñu tubaab si Ibrahima Fall. ak saa jërëjëf. ma nga noonu sëñ Baye Fall Jong ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax man si Blaat. am na ko tàbbi waat. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. salaamaaleykum ñu ngi leen ziar baax. ñu ngi koy delloo wér kay. seen mbokku taalibe ndongole Mbaye Masalik. Serigne Mbaye Diouf Masalikul Jinaan. te ñu ngi leen ziar baax. sama soppe bu mag bi. parce que ñu ngi rafet émission bi de yàlla. ndeysaan ndax yàlla alhamdulilah. yaa mi ngi ziar waa Masalik Jinaan yëpp nag. billaay wallaay ndeysaan dëgg la kay. macha allah kontaan bu baax wax dëgg yàlla ci. waa daayira xitma Masalikul Jinaan. ndeysaan kontaan leen bu di baax ziar bu baax di leen jaajëfal may kontaan naa ci woote bi de. ndeysaan yàlla saa borom yokk xam-xam bi wax dëgg yàlla. amiin amiin ndeysaan. ndeysaan xam nga kersa moom ñëpp ko war a am taal maanaam. waaw surtout. ndax kersa moo ëmb lépp daal. moo ëmb lépp de. waaw moo koy ëmb lépp jullit lépp su moom da ciy dëgg ni wallaay wallaay xale kersa ak lépp. waaw te kersa daa baax daal maanaam day tax sax nga mën a sàmm sa àqu dëkkandoo yaa ngi si dëkkandoo rek doomu ki doo amee kersa di tax nga mën a sàmm sa àqu dëkkandoo. dëgg la de mbay. ndax kersa daa mënut a ñàkk daal maanaam. wallaay. yàlla defal defal déglu topp nag. ndeysaan amiin. kon maanaam PAM dëgg ñu làmb dëgg kersa daal. wallaay ndeysaan.
donte yombul de. waaw yombul de lu jafe la de. daal mu nekk yàlla dimbali ba ñu laamoo ko rek daal. amiin mais ñoo ngi rafetlu di jaay wax dëgg di siyaare waa Océan yëpp wax dëgg yàlla. jërëjëf yàlla ñu ngi lay siyaar baax di la jox saa ndeysaan jërëjëf sëñ Baye. waaw ci tur waa Daaya Sëñ Moussa bi ñaa yëpp nag. waaw di leen gërëm. waaw xam nañu baax a baax. waaw ndeysaan jërëjëf. yàlla fay leen nii. amiin yaa rabbal aalamiin. kontaan nañ. ndeysaan ñoo ngi leen di siyaar baax waa Massalikul Jinaan nga xam ni wax dëgg yàlla. moom mi na ko spécial ci man. ndeysaan. waaw mbay mi. jëlal kii si ñaar. bisimilah. salaamaaleykum. bisimilah. maaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ Layen. sëñ bi ñu ngi leen siyaar bu baax a baax. ñu koy siyaar bu baax. ñu ngi rafetlu waxtaan bu baax. ndax yàlla. ndongale munu fi marché Wakam. sëñ Moul. ñu ngi leen di siyaar bu baax de. jërëjëf naka waa Wakam. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. alhamdulilah. di rafetlu seen waxtaan bu baax a baax. jërëjëf. waaw ñu ngi koy wétlu ko bu baax a baax. ndeysaan jërëjëf. waaw ci ñaan yàlla fay leen bu baax. amiin. lépp lu ne ñu amiin. ñun daal ñu ngi leen di topp daal. ndeysaan. waaw fu ñu toll ñu ngi déglu émission yëpp. ak sa. waaw di ko rafetlu di siyaar ñuy woote ñi teew yëpp yàlla dool ñu si baax taw feex. amiin amiin amiin. waaw li ngeen di waxtaanee am na solo bu baax. waaw kersa moom dafa baax. dëgg la. ndax boo ko xamee moom di nga mën a sa diine dina mën a mat. waaw te di nga mën a nekk ak ñëpp. waaw moo tax daanaka yàlla nañu ko yàlla lay defal rek. amiin amiin. waaw ci barkante bi. sallallahu alayhi wa sallam. waaw ñu ngi leen di teewlu bu baax nag. jërëjëf. waaw kay jërë ngeen. jërëjëf. ndeysaan sëñ Abdoulaye ñoo ngi koy nuyu sëñ Laat sëñ Abdoulaye moo lay siyaar noonu. waa kay waa. sëñ Abdoulaye Diop. bisimilah jëlal kooku. waaw maa ngi koy ziyaare waa kay bu baax kooku. sëñ Fallou. Sandi Ndiaye waaw Sandi Ndiaye. mbaa xam nga ni toj na fi alxames. Sandi Ndiaye kay amul morom. Sandi Ndiaye di alxames moom daa wàcc rajo bi moom. man kay newoon naa la bis bu ngeen bu fi teewee. xol yëpp sedd. di ngeen xam ni du saa morom mat na Sandi Ndiaye de. baylaat. xamoon naa ne bu fi teewee ngeen xam ni mat na Sandi Ndiaye sëkk. mbaa ñu xam naa am nga nijaay. ngeen xam ne mat na ma ko sëkk. moom kay naa nangoo nekk nijaay ji rek li ci des moom moo bàyyee la ko rek. moom daal. nijaay ji moom nangul naa la ko waaye li ci des moom. nijaay gi de doo maanaam sangu woo ko da nga kaa naan. waaw loolu moom war nga ko leeral sax nag bis ba mu leer ni ñëw moom ba ñu xam ne sa nijaay la. waaw dëgg la de. war nga ko leeral. loolu moom nangul naa la ko li ci des nag lu ma ci am lu ma jaaxal rek ma ñëw ci yow. nangul ma lool rek nangul ma ko rek. nangul ma ko. yow de yaay kilifa ci fànn yëpp. daa am lu ma rëcc. waaw. mu bëggoon wér ma ko da nga ne wala kuntum fii buróojin mu saye datin loo ma bëggoon leeralal. booba matuk suñ borom gi. matam gi. ak ku muy yónni si yow. waaw. kersa gi nit ki war a am ci digganteem ak nit xam nga ci kersa lañ doon wax tey thème bi. waaw. ma ni kersa doomu aadama ci nit. waaw. war naa egg yàlla foo xam ne dana ko yóbbu mu xalaat loo ci li suñ borom subhaana di wax ni. bu la bëggee faat foo mën a nekk. dana la fa fekk ndax mu ngi lay gis. alhamdulilah comme ni nga xam ne li gën a fës ni mu koy gisee. fa gën a xat boo fa nekkee noonu la lay gis genn gis gi la. man amoon nag lu ma ci jërëjëf léegi gën naa koo dégg gën naa koo xam. xam naa ci lu ma xamuloon waaye ma am lu ma ci gisee ma loolu nag maa ko xalaat bu jubutit nga ne ma kon fàllu seetal leneen. waaw. kon dafa mel ni de su ko ragal dañ koy préparé. jërëjëf dañ koy waajal kay axa kay loolu mooy xam-xam sax. waaw kon baax na jërëjëf loolu rek laa bëggoon xam. axa kay loolu nga wax du xalaat nii rek xam-xam la. maanaam du àqal naq la nga wax nii. xam nga man damay xalaat di wax rek xam nga Baye Fall bu xaw a kii la. tey de moom loolu du xalaat kay naq la. sëñ Baye moo doole nuyu noonu. saahibul abyaat. waaw saahibul abyaat. waaw. wali yu asiya moom. kon daa mel ni kon Fatou di su ko ragal dañ ko wali dama ca doon liggéey waaw wallaahi. jërëjëf loolu rek laa bëggoon xam. jërëjëf ma nga noonu sëñ Fallou Guèye Aslem raay bi ñoo ngi koy siyaar waaw incha allah ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. wali yu océan ginnaaw nee nga mooy kilifa gi. ñett la gaare. bismillah jëla ko. salaamaaleykum. bismillah. daa mel ni xam naa kii na defaat 33 864 77 02 bu ko defee dina mën a ànd ak ñun 33 sama nijaay ni mu ko waxee 864 noonu dee su ko ragal dañ koy waajal. dañ koy waajal waaye dee su ko ragal al-isti'daadul mawt. ginnaaw ñëpp a koy def.
ah dëgg la de maanaam lu ñu waajal la rek. waaw kay waa jërëjëf. macha allah fabal kii. bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw si am la xat Diop xaban. waaw moom la noonu laa tudd. lay ziar bu baax di ziar kooku sëñ Mohamed Loum. ci Serigne Baye Diène yàlla. ah sëñ Baye Diène waaw sama ji. alhamdulilah ñu leen ziar bu baax a baax. alhamdulilah. waaw si am la xam Mbacke si am la xam sa waxtaan am na solo lool. ndax yàlla. waaw di ziar suñu Fall moom génn moom temps yi xaari am na solo lool. waaw di leen dokkeel bu baax di ñaan suñu borom def ñu dégg ak topp. amiin. suñu borom gën leen a yokk bu baax a baax ci dara yi suñu bu baax. amiin. xam nga yaa ngi waxtaane loo xam ne maanaam lu dikk ci jamono la muy kersa loo xam ne maanaam chaque instant dañ ci war di insister di ci waxtaan ngir nit ñi mën a xam. billaay kersa mun kaa dundaal suñu diggante ak suñu borom suñu ca diggante ñu def ñu nekkal. moo tax xam nga boo déggee suñ Tuubaa di wax ni ci nax ji wax ne war a ayin fii kulli xalqin xaqa man xalam. waaw ndeysaan. waaw mu ne mbindeef yàlla boo gisee xamal ak yàlla mu ko bind ca moom. xam nga aaya jooju noonu ñu jàng ci xutba ak sëy sama nekk sootu ni saay. waaw. suñu borom ba muy jeexee ba muy daane aaya dafa ni wa taqullaha allazi tasaalu bii wal arham. wallaay. waaw mooy da ngeen ragal yàlla sàmm mbokk waaye li ma si gën a soxla mooy inna allaha kaana aleykum raqiban. waaw. waaw fu ngeen mënti nekk yàlla moom mi ngi leen di fuglu. léegi yàlla fuglu googu nag mooy taqwal ilaahi mooy ragal yàlla. waaw xam nga sëñ Fall dégg naa mu ne nit ki warta ragal dee yàlla la war a ragal. waaw damay faral di wax maam ragal leen lu yàlla yëpp suñu borom ragal dee yëpp yàlla. laa ilaaha illallaah wax nga dëgg de. waaw yàlla amul fenn fu mu waxee ci kanam bi da ngeen ragal dee te yaa ngeen ma ragal man yàlla la wax. gis nga alxuraan mu ne yaay wala zina amanu ittaqullaha bi nga xàqa tuqaati la wax. waaw loolu rek wala tamutunna illaa wa antum muslimuun. waaw mooy yéen ñi gëm yàlla da ngeen ragal dëgg ragal. waaye nag bis ngeen faat na fekk ngeen doon ay jullit. kon boog foo aay jooju waxtu ngeen ragal dee ngeen ragal de yàlla dëgg ragal la wax. waaw kon boog jullit boo ragal yàlla dëgg ragal ba tuglu yàlla foo mun di toll. dee moom saa buy dikk déegu sellee doon mooy yaay toll nafsul mutmainna ngay am yow. waaw fa doxalee fii waaw taali xaar yàlla si maa ngi jub baax. warkalla. waaw moom mi sëñ laat alxames moom mi mooy ñëw moom it. alhamdulilah. waaw dina ànd ak Serigne Cheikh Sey. macha allah ci waxtaan bi nga xam ne moom la ñuy def. waaw lii de am na solo loolu de am na solo lool. waaw gars yi moom danoo bëgg yenn saa ñu wettali yenn saa. waaw mat nañ ko de. waaw nga xam ne dañuy ñëw fii rek wettaluñu. mat nañ ko de. waaw mu ngoog sëñ laat. mat na ko day mel ni xanaa toll nañ fu ñuy war a yëkkatee jotaay bi. waaw bu ko defee looy tàggoo rek. naan sant yàlla bu baax rek. waaw sant ko ci xéwali mi ñu defal nii. tey bàyyiloo xel nit ñi rek. ci kersa googu ñu doon waxtaane yàlla defal ñu dégg ak ko topp. amiin ak Cheikh Saliou sëñ Cheikh xanaa di la nuyu di la sant rek. di la ziyaare bu waat ci ñaareelu yoon bi. ndeysaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah. si naat daa mel ni xanaa tey moom añ nga. monta na waaw bu baax. tubarkalla ko. wala ma teel a yeewu te nelawaatuma. waaw kay moom kay xam naa ne. 4 heures de matin. mën a àgg kër ga dal léegi nelawaatuma. waaw ndeysaan. looloo tax. da ngaa toggoog ay coono. looloo tax de. tubarkalla. jërëjëf ma nga noonu jërëjëf tey ñu àndoon ak Serigne Abdoul Ahad Diop Xabbaan ci waxtaan wu am solo bi nga xam ni moom la ñu indil tey muy kersa dëgg yàlla ku ne gis na ni mu ko tojee benn par benn nga xam ni mënees na cee jële mbind mu bare yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp waaye di sant bu baax nag ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ñi ñu doon teewlu waaye ñi nga xam ni it ñoom la ñu àndaloon ci buumu jokkoo bi ñu dugg ak ñu duggul ak ñi amoon yéene dugg yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm ni ma ko tàmbale woon ci tàmbali ba di ñaan yàlla jàmm ci réew mi ci yii fi xew muy campagne yi nga xam ne ubbi na waaye yàlla na yàlla defal ñu jàmm ba nga xam ni dina déroulé ci jàmm jeex ci jàmm ci barke Sëñ Tuubaa di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dig daje suba ak jàmm incha allah dana ànd ak Sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf